ay salaamaaleykum Amadou Barrow Sénégal gars yi maa dellu si waat taxaw seetlu si tolluwaayu réew mi gars yi ñu wax si force spéciale yi Pape Mamadou Seck François Makabu Amidia gars yi dëkk bi doy na waar te lii nag ku si waxut dama naan xamoo si dara te bu fekkee xamoo si dara dama naan xanaa déglu wooli procureur wax na expliqué na ba xelu nit ñi dal wax na am na ay force spéciale wax na ay affaire am ay mbiram ba ñu jàpp leen waaye nag bañ leen jàppee ba pare njabootu ñooñu ñu jàpp seeni doom ñoom ñoo mujj am problème parce que mënuñoo nekk ci dëkk boo xamante ne ñu ne loi moo fiy daw ñu jàpp ay nit yegguñu sax kaso ci commissariat bi ci lañu ñàkkee seen bakkan mu doon lu critique lu doy waar sénégalais yi def tekk kenn xamu ko nee nañ dañ koy nësal nee nañ duñ ci wax seen yoon nekku ci dañuy màndu parce que ñii nee nañ dañuy ragal ku leen jàpp ak ku leen takkal man damay laaj ban réew lañ nekk man moom Amadou Barrow Sénégal maa moom sama làmmiñ di wax waaw dinaa wax nag barki Dembo Njaay la Samba TikTok fël sénégalais yëpp TikTok ko partagé ko ba àdduna yëpp xam kuy Samba Ka te Samba Ka sénégalais la boo xamante ne amul benn problème dara jotu ko waaw ñi ngeen fexee nag ba àdduna xam ko fexe leen ba ñetti ñii ak li xew ci Sénégal àdduna xam ko ngeen challenge ko te yàlla tax parce que Sénégal doy na waar de gars yi kenn xamul lu ngeen bëgg kenn xamul fu ngeen far baax waxoo leen ci dara dëgg jéemoo leen ko sax lii nag doy na waar balaa dara xew nag dinañ wax jox kàddu gi sunu mag sunu xarit Gelawaar mu wax ubbi bu ubbee ba pare nag Cheikh Omar Diagne dina dikkaat ci mujjantal bi andi live waxtaan bu am solo kon mbokk mi Amadou Barrow Sénégal la soo abonné gul bësal bouton bu xonk bi nga abonné soo abonné ba pare nag nga bës touche bi nga bësaale cloche bi ndax vidéo buñ dugal nga mën ci jot gaay yi Sénégal critique na Sénégal doy na waar politiciens yi nag lépp ñoo ko yàq waaw lu ji njaaga ñoom ñooy njaag waaw moom lañ nit ñi fàtt nañ nit ñi te delloo ginnaaw réew mi rek lañ fi nekkee di wax loo xamante ne duñ ko sàmm seeni kàddu yàq der tamante dëmm xoloo xeex ñu yaakaar ci loolu la ñuy yore réew koo ci fal yaakaar ne mën naa doxal mu xëy dem yelwaani ji ñuy seetaan rek ñun ne nemm nemmaaral boo waxee nga naa ma du ma wax ci politique ndax wóorul damay bañ ko ma tëj ok baaraam buñ talal ab joxoñ la xam ngeen loolu wante juróomi baaraam yuñ talal kuy rom yelwaan la suñu njiit yaa ñu dajale fii ndax xam ngeen lu tax du tous ngir mun a jot ci ndimbal lii dong la te de ngeen suñu njiit yi ñuy sant ak di gërëm ngir maande gu amul ab ci suñu tur ñun ñëpp ñi fi nekk ak ñi fi nekkut jagleel ko ñi ñu jox ndimbal lii xool leen suñ njiit yi koo ci gis mu ngi bég di layami suñ kanam di daagu mel ni ndimbal lii seen ñaqi bopp la sabab ñun nag ñun askan wi nga xam ne amuñu kaddu amuñu fayda ñuy fecc ak di woy jagleel ko ndimbal lii coo ñoo ñàkk fayda ma ne nañ leen ubbi suñ bët yi xool te xam ne ak njoboot munta sosu faites le taire bàyyi koog man kii teele mujj wax ci mbooloo ci lenn lu dul yelwaan gu sax dak te yéen gis ngeen ne xewu may gu mel nii diiru fanweeri at mu ngi am fii ak feneen ndimbal lii ñu ñuy séddale moo ñuy rey na bépp jom ak ngor gu nekkoon ci suñ biir coo
ñoo ñàkk jom kenn amatu fi jom ndax xam ngeen ne réew yi ñu yónnee may gi ci jéppi ak tiitar dañuy ree sax fañ dëkk ndax xam ngeen loolu rax ca doli suñu doom yu góor yeeg yu jigéen yi nga xam ne ñu ngi dund ca seen biir foofa ci bitim réew gàcce rey na leen munatuñoo sigi xool kenn ndax gàcce munatuñoo sigi xool kenn ndax gàcce dëgg la suñu réew mi coono gu nekk waaye loolu ñun ñoo ci war a taxaw du kenn ñun dong ñoo ci war a mun a taxaw suñu maam Kocc Barma nee na su fekkente ne bu nga rey as góor dee ko jox suba gu jot li muy dunde bu yàggee nga soppi ko mala dak ngay doon dak wax naa leen ne li fi nekkoon di korkoral ci jom ak ngor ndimbal lii lekk na ko ndimbal lii lekk na bépp jom ak ngor gu nekkoon ci suñ biir du gis ngeen xiif bi ak mar bu métti bi nekk fii ak ñàkk a tolu gi rafle wi ndax xam ngeen lu ko yokk ma wax leen li ko yokk gis ngeen réew ci boppam bu fekkente ne li muy dunde ak di ko wodoo mu ngi ko yaakaar ci réew ni moom gis ngeen réew mooma li ko dale ci doomam ba ci ay seetaatam benn kaddu dong la ñuy xam laaj leen ma ban kaddu jërëjëf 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 jërëjëf. Après son agression, il est mort à l'hôpital. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dafa mel ni waa daayira bi daa mel ni man namoon waaye man maa leen rawoon macha allah maa ngi ziyaare ñëpp maa ngi gis message yi sànq ba léegi muy wàcc maa ngi nuyu ñëpp di am mbégte dellu si waat si jotaay bu tedd bii wax dëgg yàlla nag jotaay bi bokk na si li ma gënoon manqué jamono bi may nekk ci kër gu sell gële ndax kër gu sell laa ko jàppee donc macha allah donc ñu ngi wax salaamaaleykum tout le monde donc tey moom dama yéene woon ñëw fii ci Facebook ndax bëri na lu xew suñu ginnaaw bëri na ay chaînes yi xam ne peut-être ñoom woo nañ ma bëggoon ñëw dalal ma pour ñëw toog waxtaan à travers la presse donc mais j'avais trouvé que man ba may nekk ci biir Rebeuss fiñ ma gën a taxawu ak ñi ma gën a taxawu waa Facebook la donc dafa mel ni volume bi donc volume bi baax na wala su fekkee ne volume bi baax na rek on peut continuer macha allah donc ñoom Youssouf Khadim maa ngi gis sama gars yi de benn par benn waa daayira yëpp ñu ngi fi de ñoom Yaya Diallo ñoom Modi ñoom As Malick maa ngi gis gars yi de benn par benn ñoom sëñ Ndiaye Diop ñoom Xaasim Ndour Babacar Diop Khalifa donc macha allah c'est bon hein? Donc voilà kon je disais que dama gis ni taxaw ba gën a am Facebook la donc ma jàpp ni moyen la rendre hommage waa Facebook ne du ma prononcé wu du ma wax ci dara lu may site Facebook lay tàmbalee fi lay njëkk ñëw partager avec les amis maa ngi gis ñoom Babacar Sadikh ndeysaan les grands soufis ñoom sëñ Mor Soxna Ousmane Sène ñii nag waa Boustaan lañ ñoom sës rek ak ñoom Is moo max macha allah maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar ñoom Cheikh Tidiane Mboup Mam Zi as-sawt jayid macha allah donc ñëpp ne son bi baax na donc kon d'abord njukkal la d'abord ñi nga xam ne wax dëgg yàlla dafa mel ni combat bi ñu bokk ñoom fàttewuñu ko donc mbégte la nag dellu si waat te wax dëgg yàlla wax naa ni kër gële fële demuñu foon lu may jàng dañoo demoon jàngi dañoo demoon gëstu
dañoo demoon xalaat réfléchir encore dañoo demoon noppalu donc ñun dañoo bokk suñu gëm ni musiba du dal doomu aadama lu may yàlla daf ko bind lan yusiibanaa illaa maa kataballaahu lanaa huwa mawlaanaa al Alxuraan la ñu gëm tamit ne yàlla kese moo fi nekk di jëf keneen jëfu teraanga yi ñëw ci doomu aadama yi ci loxo ay jaam lay jaar ba egg si jaam bi waaye nag loraange wala torof yu ñëw tamit ci jaam bi ci loxo ay nit lay tàbbee waaye waruñu fàtte fi mu jóge ndax cosaan gi dëgg-dëgg fi mu jóge ki xam ne moom kese mooy loree di jariñaate ko koy Allah subhanahu wa taala te nag tawxid boobu wax dëgg yàlla képp ku mu habité rek wax dëgg yàlla mënoo am loo tiit doo jaaxle ñoom benn taalib maa ngi gis sama gars yi nag les grands combattants donc dinaa ñëw léegi ci benn par benn ñoom Seck Abdoulaye donc fi ma bëgg tàmbalee tey peut-être li ñuy waxtaan mën naa ne lii ñu bëgg dañ ko bëggoon def benn point de presse waaye jàppoon naa ni point de presse soxlawu ndax mbir yi dafa mel dafa leer nañ dafa am 7 points yi xam ne rek 7 points yooyu fale ñu waxtaanee ko d'abord fàttali le contexte waxtaan ci convocation ndax gis naa ne ñu bëri wax nañ ci y a beaucoup de choses yoo xam ne c'est vrai am na waaye am na yeneen yoo xam ne tamit ñu jumte la yoo xam ne tamit baax na ñuy gàgganti leeral un peu ci Rebeuss ndax tamit foo dem war nga fa mën a partager li nga xam ne moom nga fa fekk yi fa jub te baax ñu rafetlu yi nga xam ne jàpp ni mën nañ ko joyanti mën ko jubbanti loolu mooy xéewlu dem fekki fenn donc waxtaanee un peu yenn incidents yi xam ne xew na ci biir donc voilà waxtaanee tamit issue wu combat bi ñu nekk nii ndax ñun combat la ñu nekk te combat bi wax dëgg yàlla gëw ma ni dara nii kenn mën nañu si wàccee wala mu dindi ñu si waaw donc lii moo nekkoon un peu point yi xam ne wax dëgg yàlla bëggoon naa ñu am ci ay waxtaan donc macha allah di nuyu ñëpp nag di leen ziyaara di leen bëggee donc fi may tàmbalee d'abord c'est le contexte wax dëgg yàlla déglu naa ñu bëri nag si biti macha allah gars yi jot nañ ko leeral bu baax a baax le contexte bi nga xam ne mooy li amoon jamono bi nga xam ne ñu ngi may yóbbu en mandat de dépôt donc contexte bi émission wolof bi nga xam ne mooy objet débat bi ndax benn émission si dëkk la si dëkk bi nga xam ne wax dëgg yàlla mooy objet wu plainte bi nga xam ne Djibril War def na ko ma jàpp nag ni man dans un pays sérieux citoyen bu ko neex war na mën a am sañ-sañ jug jàpp ne buñ ko lésé dafay dem déposer une plainte donc man Djibril War je lui en parle wax dëgg yàlla dama jàpp ni li mu def c'est son droit le plus absolu d'ailleurs waaye quand ceux qui sont censés dire le droit ak ceux qui sont censés veiller au respect du droit bu dee ñoom ñooy violer la loi donc lii nag dañoo nekkoon ci benn dëkk dañoo nekk ci benn jungle waaye nous ne sommes pas dans un pays et c'est ce qui s'est passé dans mon cas donc li am mooy il y a une plainte qui a eu lieu bu ñu fàtte ni contexte bi ban contexte la woon contexte bi ñu ngi woon ci benn situation politique bi nga xam ne qui devait être tendue le pouvoir xamoon na loolu ñu ngi nekkoon ci contexte ñun suñu structure waroon préparer pour mën a fësal suñu candidature ndax nous devions aller aux législatives donc macha allah donc lu ñuy wax RV muy rassemblement pour la vérité doxoon na presque lépp 4 ans wala 3 ans yoo xam ne ñu ngi doon dox di liggéey ci suuf pour préparer législatives yi ñu jëm ndax législatives yi ñu jëm bu leen fàtte ne dafa am enjeu yu rëy enjeu yooyu dañ ko bàyyoon xel bu baax a baax soo leen seetloo législature bi ñu génn mën nañu wax ni benn proposition de loi la ñu voté benn te mooy revoirat le statut de l'Assemblée nationale à part benn proposition de loi boobu législature bi proposé wu loi yu ñu proposé peut-être ñaar loi la proposé ñu rejeté ko donc benn bi nga xam ne moom gën a intéressé mooy loi wu góor jigéen ñi pour criminalisation góor jigéen ñi le bureau bloqué ko donc législature bii kon loi yi ñu voté yëpp ci 5 ans yi ñu passé kon ce sont des projets de loi maanaam le gouvernement mooy liggéey ay loi am di ko sànni comme lettre à la poste ñu koy voté comme des boutons donc kon y a un problème au niveau de l'Assemblée bi moom ñëpp mën nañ ko seede te ràññee ko donc bu dee dañoo ne pouvoir boobu mooy pouvoir bu ëpp solo ci dëkk bi pouvoir bi nga xam ne moo censé contrôler l'action de l'exécutif ñoom un exécutif bi nga xam ne mu ngi dugg dans des agendas internationaux mu ngi dilapider les ressources publiques mu ngi signé ay contrats de manière bizarre
mu ngi jaay yaakaaru ndaw yi ëllëg yi suba mu ngi gérer de manière grave occulte absolument pas transparente les fonds de ce pays exécutif boobu ki ko war a gàgganti ki ko war a contrôler mooy le parlement boobu bu amul taxawaay wala bu ñu amul dayo wax dëgg yàlla sooxe dina am ñu gis ne parlement boobu dafa am ay chantier yu ngand yoo xam ne ñoom la ñu gis ni 5 ans yi di ñëw moo nar a am bokk na chantier yooyu la gouvernance pétrolière et gazière ndax Sénégal dina dugg ci benn dimension bi nga xam ne donte dañoo nax sénégalais yi ndax li nar a andi xéewal yooyu nar a dugg ñu jàpp ne pétrole et gaz yooyu du absolument rien par rapport à notre budget même pas 20% même pas 10% notre budget waaw wala bokk maximum 700 milliards lay dugal chaque année et lii c'est gravissime te ñu bëri ñu ngi aj seen yaakaar jàpp ni Sénégal commencé na dugg na si naataange donc kon déjà lii problème la. Au-delà de la gouvernance pétrolière et gazière le projet de monnaie commune wala boog de monnaie unique bi nga xam ne léegi école nar tudd dàqaat nañ ko pour l'année 2027 donc lii yëpp en matière monétaire en matière budgétaire en matière fiscale en matière li matières yëpp ce sont des compétences de l'Assemblée nationale donc assemblée boobu ñu jàpp ne warul nekk mbir mi nga xam ne ay naamaan nooxi ñoo fa war a nekk ndax enjeu bu extraordinaire la ñu fas yéene woon nag ñun dem fa ñun nag pour ma fàttali ndax ñun nous sommes un parti politique bi nga xam ne depuis 2015 lañ ko créé fii au Sénégal mu tudd RV Rassemblement pour la Vérité ñuy dugg sama page yëpp di gis sama image de profil lañ gis RV Rassemblement pour la Vérité ànd si dëgg donc ñun pour faire court rek nous sommes un parti bi nga xam ne ñoo am une vision bu leer suñu vision mooy l'islam donc islam la ñu gëm man je me réclame islamiste et mooy sama xeex sama modèle politique mu ngi tudd Seydina Omar Ibn Khattab modèle de gestion des affaires publiques ñu gëm ni islam buñ ko génnee ci yorinu dëkk bi wala ci yorinu àdduna dina sooxe ñu gëm nag ni kon nous sommes islamistes et non terroristes nous voulons defar penc mi suivant la vision et la volonté d'Allah subhanahu wa taala bi nga xam ne moo ñu gën a màndu moo ñu ko xam-xam moo ñu gën a xam lan mooy li baax ci penc mi ñu gis ni am na liggéey bu rëy bi nga xam ne ñun ñii gëm ni l'islam mooy solution war nañ koo liggéey ci dëkk bi ndax ragalloo nañu jullit ñi sax islam ragalloo nañu jullit ñi charia baatu charia sax bu ñu ko déggee dañuy tiit tellement que l'aspect pénal la ñu forcé jullit yi ba jullit yi commencé ragal islam donc ñun ñu gëm ni mbiru xaalis muy CFA bi dañ ci am gis-gis bu uteeg gis-gis bu libéraux yi am mbiru suñu gestion ay ressources mbiru suñu appartenance sax par rapport aux organisations internationales moo xam ONU la moo xam Banque mondiale la FMI maanaam ñun dañoo am vision yu uute ak la majorité par rapport à cela moo taxoon nag ñu bëggoon dem législatives yi passé pour mën cee bokk yàlla def na nag ni xam naa ni les renseignements généraux ak l'État xamoon nañ bu baax fi ñu bëgg dem xam nañu lu ñu bëggoon def ñun évalué woon nañu suñu doole jàppoon nañ ni suñu demee nañu am dara waxuñu nag dinañu am lu bëree bëri waaye jàppoon nañ dañu am as tuut ndax waxtaan nañ ak ay sëñ daara yu bëri imam yu bëri organisation citoyenne yu bëree bëri yoo xam ne gisoon nañu ñoom seen bopp par rapport à ce que nous voulons macha allah kon naa Edo Gawa li wax lu am solo la l'islam dafa xajoo ñëpp l'islam dafa ubbeeku l'islam c'est une religion très tolérante ñu ngi expliquer l'islam pour yàq deram ak pour dénigrer ko ça ne correspond pas réellement à la réalité l'islam dafa fonk toutes les religions être chrétien wala être juif les gens du livre dañoo am place bu prépondérante ci religion islamique en réalité islam ñoom la gën a bàyyi xel sax que les musulmans bu ñu nekkee dans un régime bi nga xam ne dañu bëgg liggéey par rapport à la vision islamique l'islam a une vision par rapport à la finance aujourd'hui ay dëkk tubaab sax ñooy commencé di réaffirmer ak di réapproprier wu la finance islamique l'islam a une vision par rapport à la constitution elle a une vision par rapport à beaucoup de choses l'islam n'est absolument pas l'ennemi d'une quelconque religion ou d'une quelconque conviction ou de croyance man jàpp naa ne liggéey la bu laaj
ñu war a leeral bu baax lan mooy l'islam ak lan moo nekkul l'islam ndax bëri na lu ñu jël teg ko ci deru l'islam pour gàkkal ko ak ñaawal ko alors que wax dëgg yàlla l'islam tëddeewul noonu. waaw maa ngi gis seen commentaire daal ay ils sont déçus ndax l'islam loolu dañ ci ñëwaat gën ko leeral waaye wax dëgg yàlla ñun suñu vision elle est islamique. Islam nag c'est la religion de la soumission à un Dieu unique bi nga xam ne bàyyeewuñu dara rek leen naka la ñu war a dundee ci kaw suuf naka la ñu war a doxalee suñu ay mbir naka la ñu war a àndee naka la ñu war a yoree penc mi ba ñu yor mooy yor bu gën a maandu bi nga xam ne du léser kenn ndax toutes les autres idéologies elles sont humaines donc dañuy am ay gàkk-gàkk ak ay wàññeeku l'islam bi nga xam ne yàlla moo ñu ko jox l'islam kese moo am laa jàpp ni amul benn gàkk-gàkk te du léser kenn donc macha allah donc loolu xam naa lañ si gën a ñëwaat ci bés yi di ñëw ndax baax na ñu gën a déployer leeral lan mooy l'islam ak lan moo ko nekkul ndax tubaab yi ragalloo nañu l'islam ay jullit sax ba wax dëgg yàlla rawatina nag ay chrétiens ak ay juifs maa ngi gis léegi ay chrétiens yi ma laaj ne ma ñoom mais incha allah on va en discuter donc li ma wax ni kon fàttaliku leen yàgg naa ngi leeral l'islam politique naka lay déranger l'Occident et yàlla daf ñu nattu à la tête de notre pays on a un préfet sax c'est trop dire un sous-préfet wala boog un majordome qui se nomme Macky Sall bi nga xam ne wax dëgg yàlla lépp luy dynamique lu mën a briser pour faire plaisir à ses mentors il va pas se gêner donc si contexte bii nag bu ñu ko fàtte ci contexte de lutte contre la communauté LGBT ñi am un président bi nga xam ne ragal na bu baax a baax ce combat là ndax xam na ni combat bi mën na ko buddi mën na ko génne ci dëkk bi te mën na ko yàqal politiquement soo seetloo ba mu jugee ci liste ci locales yi sax sortie bi mu njëkk a def ci woo imam yi c'est pour essayer d'arrondir les angles par rapport à sa posture ci agenda LGBT bi nga xam ne kon Macky xam na bu baax agenda boobu ba mu si jógee moom ci biir prison maa ngi koy gis ak Kaliphone ba mu ko woowee Macky c'était pour se prononcer par rapport à góor jigéen ñi parce que xam na ni góor jigéen ñi mën na ko yàqal donc si contexte nag xeexu góor jigéen yooyu contexte islam politique bi xam ne lañ ko fësal ndax ñun def nañ 7 ans di liggéey ci suuf bañ koo fësal depuis 2015 ba 2022 lii c'est pas un hasard ñu toog 7 ans sax di liggéey bu baax a baax pour defar li ñuy woowee ñun solution bu war a régler dëkk bi nga xam ne fondement am ay kilifa diine yu xeexal l'islam la donc kon ñun doxantuwuñu nii dans l'air donc si contexte bii nag kon la Macky Sall moom jàppee ni Cheikh Oumar Diagne mi c'est un danger bu mu war a jàpp lii mooy wax ji du question de sëriñ du question tarixa du question nangam ak nangam yëpp yi nga xam ne gars yi jëm nañ ko si laax pour jéem a xabaabal ak pour jéem a ut ay mbooloo ut ñu mën a dimbali je dérange le président Macky Sall pour la simple et bonne raison que je suis islamiste je suis très averti sur l'agenda LGBT bi nga xam ne moom il est membre et il est preneur en plus de ça dañu nekk ci dynamique u jéem a régler nu ñu war a yeewee dëkk bi ci nu ñu ko jëlee en otage avec cette mafia là la mafia politique bien sûr la mafia religieuse aussi la mafia affairiste et ces pseudo-intellectuels là yi nga xam ne qui travaillent contre nous donc kon le contexte est très clair ci contexte bii nag la ñu ut prétexte bi mooy plainte Djibril War donc plainte Djibril War plainte bi c'est juste un prétexte Djibril War du cause bi il n'est pas la cause la preuve Djibril War daf ma plainte pour diffamation ak menace ak injure lii nag mu andi clé USB def ci émission bi nga xam ne mu ngi tudd li si dëkk bi bu am Walfadjri mu andi ko ne man lii laa plainté Cheikh Oumar Diagne en droit dans un pays sérieux li ñuy woowee flagrant délit donc flagrant délit lii dama waroon ñëw directement ñu ne ma acakaay ñu àtte te àtte bu gën a ngand ci ko diffamé nit mu ñu teg la ay daan na la fépp fi nga ko diffamé dellu fa nga gàggantiku
wala boog condamné la avec sursis mooy condamnation bu gën a mag bu mën a am bu dee am na. bon dans mon cas si émission dama ne laaj leen Djibril War ndax dafa bokk ci PGA c'est ce que j'ai dit émission baa ngi fii c'est très clair ba ma demee police laa leen ne man j'affirme que Djibril War membre PGA la preuve yor naa ko je l'ai redit au juge ba ma taxawee ak moom ne ko preuve yëpp soo bëggee ma jox ko avocat mu andil la ko j'ai les preuves que Djibril War est membre de la PGA donc kon il est clair pour ñuy tappale je n'ai pas fait de diffamation quant à la menace ci émission boobu menacé ma Djibril War et musuma menacé Djibril War la Djibril War nawle woon teewu ma ak moom ba koy menacé j'ai menace la seule menace bu am ci émission boobu mooy que leeral naa te loolu tamit leeral naa ci kanamu juge bi que góor jigéen ñun bu ñu gis comme que Macky Sall moom ak gouvernement nee na ñoom ils ont aucun problème avec les homosexuels ñun le peuple qu'est-ce que ciy xalaat kon ñun le peuple nous allons régler le problème nous-mêmes góor jigéen bu ñu gis kon ñun nañ ko rey lii je l'ai dit publiquement à la télé ma ne ko nag wax dëgg yàlla mu ne ma léegi lu tax da ngay rey nangam ma ne ko parce que jullit la et man loi bi ma gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko andi mu ngi tudd charia loi boobu dafa wax ne suñu jàppee guddi leen rey oui je l'ai redit et je l'ai assumé devant le juge donc ñun ñuy wax ragaluñu ko te dawuñu mosuñu ragal lu ñuy wax quant à injure nag bu ne ma yaa ko injure da yaa ko woowee mbaam ma ne ko wax dëgg yàlla Djibril War mbaam bi ma ko woowee man j'en ai pas la paternité ndax Djibril War dafa dem Afrique du Sud xeex ak benn jigéen une parlementaire xeex ak moom ba di ko wéq c'est la presse sud-africaine ñoo ko tuddee mbaam donc man kii wax dëgg yàlla man tooñu ma ko woowee ma ko mbaam te sax man jàpp naa ne tooñ naa mbaam yi ba mu méngalee Djibril War ak mbaam waaw su ma waree jéggalu man mbaam yi laa war a jéggalu ndax vraiment tooñ naa leen donc kon la plainte la tappale la bu dee flagrant délit lañ ma porté plainte war ñu moon kon téye yóbbu ma instruction bañ ma déglu pendant des mois waaye nag alhamdulilah ndax mbir mi dafa mel ni baatin la dañ maa téye 92 jours lañ ma téye 92 ci ñuy dox ci wàllu lasraar ñuy dox ci wàllu adat xam nañ ni mooy Muhammad donc téye bi ñu ma téye man jàpp ma ni neen la te wax dëgg yàlla nag je n'en veux pas du tout à Djibril War mais réew ma ko Djibril War est un épiphénomène dans notre combat am suñu combat dafa dépassé Djibril War suñu combat dafa dépassé sax Macky Sall ñun lu ñuy xeex mooy xeex ci yoonu yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun dañuy xeexal dëgg dañuy xeexal njub ñun mbaax moo tax ñuy xeex dañuy xeexal valeur dañuy xeex pour yiw dañoo bëgg dëkk bii di ñëw ji suñu ay doom dond lu baax donc xeex bu ñuy xeex kon ñun jubluñu ci ay nit donc loolu dafa nekk lu am solo ñu war a bàyyi xel donc kon ci contexte bii la ñu président jàppee moom moo joxe instruction particulière à son procureur et loolu occasion après ñu xoolaat ñun toutes ces prérogatives exorbitantes yi xam ne ñu ko jox à un procureur dafa ëpp ci dëkk donc mu am ci dëkk bi lu ñuy wax association de malfaiteurs bi xam ne ay nitu yoon ñoo koy def ay procureur ak ay juge am fàttaliku leen Latif Coulibaly tey mu ngi ci wàllu tey mu ngi ci nguur gi bindoon na en 2006 ni comment le palais di fayee ay procureur di fayee ay président de chambre le président de cour ay juge yu mag a mag naka leen di neexalee hors seen salaire pour leen mën a defloo ak leen waxloo donc nga xam ni kon on a une justice qui n'est pas libre su ma déggee gars yi di wax indépendance justice dama ciy tiit et ba ma demee dugg ci biir appareil judiciaire boobu ba teeri ju Rebeuss dama gën a am yaqiin ci li ma doon yàgg wax ne dëkk bi yoon amu fi la justice est prise en otage elle est prise en otage par un pouvoir exécutif ultra hyper super méga puissant un président bi nga xam ne par le fric le téye de hauts magistrats yi nga xam ne fàtte nañ ni nekk nañ magistrat avant président di nekk président maanaam man jàpp naa magistrat yooyu jartul woon ñuy dem CFJ di leen former mais seen dem CFJ amatul woon solo mais alhamdulilah sant yàlla ndax li yëpp dama ne jaar-jaar la yàlla daf ko bind dafa war a am donc ci xaal bii kon laa demee man
Rebeuss il faut ñu koy fàttali bu baax damay gis des fois ñenn ñu dem di wax nan li muy jëm na non Cheikh Oumar Diagne d'accord maag moom ci nangam waaye man nangam c'est que waaye boobu si mooy waxi tappale jarul waaye fi ñëpp mën ñu d'accord ci lépp loolu amul ci àdduna ñëpp mën ñu àndandoo d'accord ci tout waaye l'essentiel mooy le combat bi am ba Djibril War porté plainte c'était pas Djibril War ba état Sénégal décidé may jàpp Cheikh Oumar Diagne mii jàpp naa ni ñëpp ñuy kilifa diine ñëpp laa ñuy kilifa diine Sénégal ñëpp ñu bëgg lu baax Sénégal ñoo jugandoo xam ne lii forfaiture la injustice la ñu jug xeex ko ne li bàyyi leen waa ji ndaxte du Cheikh Oumar Diagne la ñu jàpp en réalité mais li Cheikh Oumar Diagne di dénoncer te arrangé wu leen agenda boobu Cheikh Oumar Diagne di gêner moo tax ñu jàpp te agenda boobu kenn ku ci nekkoon na si taxaw waaye alhamdulilah nag yàlla mooy def ni ñëpp mun ñu yem yitte te loolu tamit dégg naa ñu bëri ci wax man mereew ma ci kenn wax dëgg yàlla mereew ma ci kenn li ci ginnaaw xooluma ko sax dama jàpp ni combat yi si kanam yu wax ilal amaam li ci kanam moo ëpp solo li ci kanam ay combat yu bëri mu ñuy xaar ndax le Sénégal est agressé le Sénégal est dans le collimateur du nouvel ordre mondial te loolu tax na division ak fraction waruñu ko attante waruñu ko soxla dañoo soxla du ñu àndandoo yi nekk benn man nag même ñi ma waroon xeexal te xeexaluñu ma jéggal naa leen dama jàpp ne foofu la seen xel toll dama jàpp ne amuñu assez de courage peut-être ils sont pas aussi courageux que moi pour mën a am seen ay idées di ko défendre ndax nag libre am courage ay idées wax dëgg yàlla yombul loolu nangu naa ko yombul ñu bëree amuñu ko donc moo tax jàppeelu ma leen ko te mereewu ma leen donc on continue le combat mu ngi ci kanam donc convoqué nañ ma d'abord à la DIC c'est l'occasion ici de dire que wax dëgg yàlla man j'ai été surpris ba ma demee DIC ndax man sama dossier depuis le début dossier bu doy waar la dossier bu doy waar la ndax man brigade antiterroriste ma convoqué waaye dama dem fekk fa benn commissaire bu extraordinaire il s'appelle le commissaire Diouf commissaire Mbaye Diouf moom moo ma entendre ma ak Djibril War un homme d'une probité extraordinaire d'une élégance extraordinaire wax dëgg yàlla un homme bi nga xam ne sincèrement ba léegi dama koy xalaat dama ko naw naa ko trop il a été professionnel il a été courtois il a été simple nit ku bëgg diine dañoo mujj sax toog di waxtaanee diine di waxtaanee ay aaya di waxtaan ci dëkk bi pour dire que rek dans l'appareil d'État dans la police dans la justice am na fa ay benn yi nga xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi góorgóorlu waaye la majorité crasse la moo tax seen góorgóorlu mënta feeñ il nous a entendu avec équité donc ñu joxe ko mu def liggéeyam ñu delloo ma jox ma defal ma le tour de parquet j'ai fait 2 tours de parquet 2 jours après nag ma soog a dem ñu def ma mandat dépôt bon bañ ma mandat déposé maag le juge dañoo waxul sax lu am solo ma dama jàpp ni juge bu sérieux laa bu ma toogoon jàkkaarloog moom mu ne ma bon kii la porté plainte pour diffamation ak menace ak injure ma ne ko diffamation baa ngi nii man diffamé wu ma ko kii membre PCA la menace moom menacé wu ma ko moom si woon moom menacé man te porté wu ma ko plainte ndax wax na si émission bi ne yow su ma la jàppee naa la def comme ni ñuy def jigéen wax bi wax bu garaaw la mais comme je dis rek man jàppee wu ma ko nawle boor ko porté plainte il n'est pas mon combat dama ko weesu donc troisièmement mooy dama ko injurier te wax dëgg yàlla aw ma temps injurier Djibril War man dama yàpp sax ni dans un état sérieux sax am na yenn nit yi nga xam ne bu ñu ñëwee di plainte dañoo defal benn test sax pour xool ndax kii il est lucide wala dafa sous un homme lucide la ñu war a jël plainte am et pas n'importe qui loolu tamit wax dëgg yàlla jàpp naan suñu police ak suñu gendarme ba ñu war nañ cee bàyyi xel donc le juge ne m'a même pas écouté il n'a rien confronté dafa jël PV yi man je suis sûr sax que liiw ko noonu la ma jëlee dugg na ci bureau ñaari yoon woote xaw ma kan la woo xaw ma lan la wax mu génnaat ñëw ne ma je suis désolé monsieur Diagne mais je vais devoir te placer mu lay placer j'ai refusé de signer li ñu bind ndax dama gëm ne
le droit n'a pas été fait et n'a pas été dit ndax man dans un pays sérieux waruñu mën a yóbbu di ma placer à mandat de dépôt sincèrement pour benn plainte bu ñàkk solo. Ils ont cherché nag ñoom cet appareil là au niveau du palais parce que au palais il y a un groupe il y a un cycle bi nga xam ne man laay woowee waa team mandikat yi maanaam les soulards le team des soulards donc tudduma seen tur du ma wax ñan la waaye ñu ngi palais te ñoom ñooy toog di xalaat ay coups foireux et tortueux yi nga xam ne moom la ñuy def pour ñëpp ñi nga xam ne jàpp ñu leen di déranger donc ils auraient pu attendre jéem a trouver lu am solo pour mën ko jàpp comme ça kenn du wax waaye ils n'ont pas doxaleewuñu noonu malheureusement donc on m'a placé à mandat de dépôt yóbbu ma Rebeuss macha allah j'ai beaucoup appris là-bas nag jàng naa fa jamono bi ma yóbbu Rebeuss maa ngi nekkoon en pleine session il m'a resté presque 12 heures avant may def examen par rapport ak waa Ampaté ba ki maa ngi gis ki ay fa ngay jàngale maanaam les idiots moom ba tey ils sont toujours là donc il me restait une session maa ngi yor ay étudiants yoo xam ne maa ngi doon jeexal seen formation en stratégie financière ñu jàpp ma empêché xale yooyu mu mën leen a jox ci sama xam-xam donc macha allah ba ma génnee laa gis ni ils ont pu trouver un remplaçant pour ñu mën a yeggali donc pour dire que rek ils m'ont empêché de continuer les cours que j'ai dispensés te man jàpp naa ni sama xeex lu ci gën a ngand mooy apport moo war a andil ay étudiants parce que loolu moo tax j'avais opté bañ a dem jàngale dëkk tubaab yi ma toog sama dëkk pour mën a partager nekk tekkiwul ni maa fi ba xam-xam tekkiwul dama am xam-xam bu kenn amul waaye dafa am engagement bi xam ne jàpp naa ni ces jeunes là dans les amphithéâtres dans les universités ñoom ñooy relève Sénégal ñoo war a defar Sénégal loolu dama ko gëm et que on doit interagir avec eux on doit les faciliter l'apprentissage on doit les raccourcir yenn problème yi xam ne jàpp naa ne ñoom waruñu see yàgg donc à Ampaté kon noonu laa arrêté ndax ay broutilles lu amul solo ñu tere ma dem jàngale donc muy benn ñaar au niveau de l'entreprise muy poste la poste sans élégance avec une petitesse extraordinaire ils ont coupé mon salaire xam nga li ñuy wax zèle nit ki di nga ànd ak ay nit yu zèle yoo xam ne dañ jéem a neexal nguur en droit lu sérieux kenn ko ñu jàpp ci ay weer am na benn délai de grâce bi nga xam ne juridiquement il garde tous ses droits donc mais loolu yëpp ça a été fait et wax dëgg yàlla sans aucun syndicat taxaw wax si sans aucune amicale taxaw wax si et pour dire que rek nous ne sommes pas dans un pays de droit en réalité donc vraiment nous ne sommes pas dans un pays de droit mais alhamdoulilah loolu yëpp damay wax chaque fois ce combat là on l'a bien jugé gëstu nañ ko peese nañ ko ba xool ndax àttan nañ ko wala ñu siy lancé wu ba ci financièrement jëm nañu assurer suñu arrière avant ñu dugg ci combat bi suñu jàppoon ay weer suñu ay njaboot nañu dund incha allah donc couper salaire bañ a joxe lépp li xam ne mooy ay avantages yi xam ne nit ki tàmmoon na ko di ko yor nga couper ko nit ki jàpp ne mën nga ko gën a toroxal wax dëgg yàlla nax nga sa bopp tooñ nga sa bopp tamit ndax ku yàlla toroxalul nit mënu koo toroxal mais macha allah et puis on a tenu en Rebeuss on a été là-bas macha allah dama jàpp ni loxo yàlla daf ci feeñ ba may dugg maa ngi egsi à la chambre 13 donc chambre 13 ma ñëw ñu ne ma chambre bi fii la Idrissa Seck nekkoon fii la Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum fii la wàccoon fii la ñëwoon fii la nekkoon et cetera donc ils m'ont ñu bëri ñi nga xam ne macha allah ma gëm ni 13 ci ñun ñi nga xam ne ñooy dox ci beneen wàllu googu waaw li ñu gis 13 daal wax dëgg yàlla dafay junj kenn ab yàlla en juin man jàppoon naa ni dama nekk di xool nag les chiffres ba pare di ubbi alquran bu fa gëstu ndax man jàpp na ne alquran dafa wax ak ñun perpétuellement le Coran est un message atemporel qui nous parle à chaque instant qui nous parle tamit dans toutes les circonstances et qui nous donne des solutions donc man Coran rapport boobu laa am ak moom su ma doon génn léegi sax
yàqamti la wala dox dara jàpp naa ne mu jëlee alxuraan ubbi premier aay mooy tombeel man lay waxal daf may jox issue li may dem dox yi donc à la chambre 13 j'étais 15e sur la liste d'appel benn jour kese laa fa def nag benn appel laa fa wuyu donc mais soo xoolee 13 ci alxuraan surtout raad la ak raad mooy surtout le tonnerre soo xoolee 15e aaya dinaa ñëw ci yëpp ayez de la patience rek je vais donner tout le petit à petit 15e aaya bi daf ñuy fàttali lu am solo daf ñuy wax naan wa lillahi yasjudu man fi samawati wal ard taw'an wa karhan gis nga aaya bi aaya bu extraordinaire la mu ne wa zilaluhum bil ghadwi wal asal donc nga gis ni yàlla fay wax si aaya bi yàlla lépp lu nekk asamaan ak suuf daf koy sujjootal ci mu neex ko ak mu naqari ko seeni ay takkandeer sax lañu sujjootaale ci suba ak ci ngoon donc kon lii décret la lii acceptation la lii c'est une mission bi nga xam ne man laa yëg ni fi mu dugg nii am na mission yu fi war a am na taxawaay yu fi war a am na leçon yu ngand yu fi war a jël fii moo raw université kon man esprit boobu laa ñëwee ci biir Rebeuss à la chambre 13 donc macha allah ma def fa benn fan ñu changé ma chambre donc waaw Ibrahim noonu la demee 13 ma dem ñu yóbbu ma chambre 17 à la chambre 17 nous étions que 8 donc ba tey muy xool 17 mooy surtout Isra c'est la sourate du voyage nocturne le 8e verset nous dit clairement que asa rabbukum an yarhamakum wa in uttum udna na gaay kat mun na am borom leen yërëm de waaye boo leen tàmbaliwaatee ñun tamit dañu dàbbali donc ma ne wax dëgg yàlla mbir mi am na solo dafa mel ni yàlla fi mu jëlee andi ma fii macha allah ma toog foofu it j'ai fait là-bas 1 semaine et quelques moins de 10 jours donc parce que foofu secteur boobu dañuy wax secteur quarantaine ba mu fa toogee même pas 8-9 jours sëñ ma changé nag yóbbu ma 5e secteur muy chambre 38 donc 38 nag maa nekkoon 11e ci liste d'appel bi donc 38 booy fàttali ma surtout Saad mais nag 38 nag la mbir mi gën a leeree sama bopp ma xam ni wax dëgg yàlla dafa mel ni kon génn gu ma ndax ba 1 semaine 2 semaines je me disais que non avant 1 mois les gens vont trancher nañu àtte parce que lii dossier flagrant délit la c'est pas normal bi dem instruction donc on va faire le procès te gëmoon naa ni ñi ma yóbbu prison ñemeew ñu procès am ndax procès dafay leeral lu bëri damay taxaw mën a am audience expliquée nit yi ñëw toog déglu ma xaw leeral ani samay preuve wax lépp li nga xam moom laa xam naa ni opportunité boobu mais détracteur na ma la dooroon jamais ndax nekkuñ si lu jub nekkuñ ci dëgg te xam nañ su ma waxee ñëpp suuf leen donc xamoon naa ni kon mbir mi mooy jéem a retardé jéem a yàggal jéem a xool lu ñu ma cassé wala jéem a ragalloo jéem a corrompre wala téye ma maximum 6 mois mais mun ko woon weesu donc la chambre 38 surtout Saad la le 11e verset de surtout Saad mbir mu yéeme la dafa ne jundun maa hunaalika mahzuumun min al ahzab mu ne nii kat c'est une coalition ay armée la yu àndandoo booloo pour jëm la sëq waaye dañ leen di fàggaagal du ñu am ndam et pourtant dans mon cas il y a eu une consortium, il y a eu des pressions sur Macky Sall pression yi j'étais au courant Macky a reçu injonction kilifa diine bu mag fii Sénégal mu jox ko injonction ñaan ko ne ko dama bëgg nga jàppal ma Cheikh Oumar Diagne dama bëgg nga téel ma ko dama bëgg nga yaral ma ko donc lii lu extraordinaire la te kii nee na kilifa diine la donc alors aay bi dafa wax ak man dama comprendre bu baax a baax ce qui s'est passé donc macha allah yemul ci kilifa diine yenn kilifa diine yi xam ne gëstu nañu yëngatu nañu pour Macky jàpp ma waaye Macky y a eu ay kilifaam Macky y a eu des associations au niveau international yu ko saisir sur mon dossier avant ñi may jàpp di attirer attention ne ko kii dafay yàq kii dafay attiser la haine kii dafay andi discrimination kii dafay andi nangam kii dafay andi nangam ak nangam ak nangam donc ñooñu ay tubaab rek te macha allah Macky déglu na leen tamit waaye ñetteel bi
le bureau politique même Macky ses partisans ay hommes politiques yu ànd ak Macky Sall ñoom dañoo jàppoon ni Cheikh Oumar Diagne dañ ko war a jàpp te suñ ko jàppul il va faire mal ndax yi muy wax daf ñu bëgg a mettre mal à l'aise ak askan wi. Donc moi j'avais identifié 3 groupes yoo xam ne qui travaillaient sans coordination ñoom ñëpp à me faire emprisonner wala boog ñuy yàggal ma prison. Donc nga xam ne kon aaya boobu kon jundun ma hunaalika mahzun al ahzab dama gëmoon ni dafa wax ak man dama ko gëm muy benn aaya boobu ci ahzab yooyu pourtant soo xoolee surtout sant 2 aaya après yàlla dafa leeral ahzab boobu ñan ak ñan la yàlla si aaya boobu dafay wax ne ñetti groupe la parce que dafay wax ne wa samuudu wa qawmu luut wa ashaabul ayka as-samuud xam ngeen leen mooy le peuple de Salih ak li ñu doon def ñoom politiquement mu ne wa qawmu luut xam ngeen leen mooy góor jigéen ñi donc nga xam ni ñoom tamit ak li ñu doon yëngatu n'est-ce pas mu ne ñetteel mu ne wa ashaabul ayka n'est-ce pas donc nga xam ne kon al ayka ñu bëri sax boole ko ci Madian donc lii tamit ak le prophète Jéthro lii peut-être du ma dugg ci gën a guddal mais ces 3 groupes là sont très clairs des hommes politiques des religieux ak des lobby LGBT ñetti ñëpp dañoo àndandoo ñaan président Macky Sall ne ko jàppal ñu waa ji donc kon gëm naa ne kon il était dans son rôle te macha allah sonn na ci daal moom sonn na ci ndax ils ont torpillé et tordu le droit ndax ku ñu porté plainte flagrant délit ñu naxasaale jéem a gëmloo ñëpp ni kii dañ ko war a yóbbu instruction ba pare am ñenn ñi nga xam ne seen xel yi wayul ñu war a gëm ñoom ni effectivement instruction la war dem ndax nangam ak nangam ndax moo waxoon nangam comme si c'est pas une plainte la ñu andi contre man plainte boobu nekk lu clair li nga xam ne moom la ñu war a àtte donc vraiment nga xam ne kon gars yi ils ont vraiment bien travaillé mais alhamdulilah li yëpp nag comme je dis rek épreuve la jaar-jaar la gëm na ni lépp lu war a am dafay am te bu amee duñ ci mere kenn dañuy kontaan ñun xam ne yàlla moo ko def parce que yàlla moo namoon ni foog ma dem maar muy maison d'arrêt de Rebeuss foog ma dem jàng fa n'est-ce pas donc à Rebeuss kon foofu wax dëgg yàlla xam naa ne y a beaucoup de choses qu'il faut expliquer man jàpp naa ne sax y a un dossier bi may defar par rapport à Rebeuss j'ai été nag vraiment séduit par le chef de cour donc un homme vraiment courtois donc moom mooy responsable presque prison bi mais nit li bi nga xam ne wax dëgg yàlla il est à l'écoute des détenus kuy jàppale détenus yi la kuy sonn pour détenus yi gën a am jàmm la malgré que nag il n'a pas tous les pouvoirs il n'a pas les coudées franches pour mën a def lépp lu ko neex naka noonu le responsable du service social l'adjudant Ndiaye donc man ñaar ñii vraiment en tant que responsable de Rebeuss ils m'ont marqué ci seen courtoisie seen élégance seen humilité surtout seen sens de la responsabilité ak seen générosité donc Rebeuss nag c'est mooy Rebeuss prison la y a du tout am na fa ay woyu wax dëgg yàlla am na fa tamit ñi nga xam ne dañoo juum du wax dañoo bon am ñu juum ñu jàdd ak ñu daanu am na fa ñu faqastalu am na fa ñi nga xam ne ñun ñoo faillir ba tax ñu nekk fa donc ñun ñoo faillir ba tax ñu nekk fa ndax bu ñu liggéeyoon dëgg si ñoom peut-être qu'ils seront pas là-bas waaye am na fa nag ñu baax fekk naa fa ay wàllu yu yàlla dëggantaan ay nit yu yiw ay nit yi nga xam ne dañ leen a tooñ Rebeuss su ma doon misaal sur 2700 détenus yi fa nekk vraiment dans des situations atroces dans des situations je vais dire bestiales ñu leen defee wax dëgg yàlla nit kenn war ko traité noonu man jàpp naa 2700 yooyu presque 1700 yi seen waruñoo nekk foofu bu doon police gendarmerie ak justice ñu ngi liggéey correctement gis naa fa sax ñi nga xam ne plainte ñaari nit yu tàmm liggéey kii plainte kee ndax daf ko deseel 4000 francs 14000 francs 14000 francs yooyu ñi dañoo tàmm liggéey te ñu dem police ñu déféré ko yóbbu ko parquet yóbbu ko nte sax cave ñu mandat dépôt ko andi ko Rebeuss pour 14000 francs police lan mooy liggéeyam lan mooy liggéeyu un juge bu war a mën a woo ñaar ne ko 14000 yi ndax yaa ko amee waaw noo koy fay dama bëgg nga fay ko avant 3 jours te ko da koy fay ay cas yu ñàkk fayda ay 5000 francs la ameel diw ak ay diwkat daf koo mere
papa yi diw moo mere kii porté kii plainte da nga xam ne ñun fii kon dëkk bi ñun dañoo amul yoon en réalité. donc Rebeuss su policiers yi gendarmerie yi bàyyi woon di sosal nit yi bàyyi di fen ak di charger ay nit pour andi leen problème bàyyi di neexal seen ay xarit yi xam ne lay woonal dama bëgg nga jàppal ma diw juge yi ragal yi yàlla xam ne dañoo mandat dépôt ay jàmbur ak ay kilifa dañuy yóbbu leen xañ seen njaboot ak seen liggéey di jéem a xool une conciliation moo am ni soog a def mandat dépôt bu loolu amoon te jaar yoon kese Rebeuss du am 1000 personnes te su boobaa gis nañ nekk si jàmm chambre yi dina yaatu nit yi nekk dans des conditions humaines ndax à Rebeuss y a des gens yoo xam ne ils sont dans des conditions inhumaines mala nu muy dundee sax wallahi moo gën a tedd te moo gën a rafet yéen nit ñu fa nekkee ay secteurs yu bëri yoo xam ne mënuñoo am ndox pour sangu mënuñoo am ndox pour naan noonu li c'est extrêmement grave ay nit yoo xam ne buñ la jegee sax seen xet rek mën na la wàcculoo yow ay nit yoo xam ne pour nelaw dañ leen di paqueté di leen mel ni comme sardine di leen riime comme ay mool ay nit yoo xam ne esclavage yu njëkk yi doon def ci bateau yi lu ko raw mu ngi ci fii ci biir Rebeuss donc Rebeuss man dama jàpp ne alhamdulilah ba mu fa demee nag ndax ku fa dugg lu bëri doo ko mën a xam nous travaillons ñun dañu doon liggéey sax ci wàllu réforme de l'administration mosuma woon xalaat administration pénitentiaire je n'y ai jamais pensé j'ai eu l'occasion de mieux comprendre ce qu'est l'administration pénitentiaire et gëm naa ni ci suñu ay propositions de réforme ci administration sénégalaise wax dëgg yàlla na si am lu bëri li nga xam ne on va travailler sur cela wax dëgg yàlla ndaxte je me désole nag de voir ay organisations yu woote ay organisation internationale organisation droit de l'homme waaw droit de l'homme fan la ñuy nekk ñoom bu dee nit ñu ngi koy jël di ko doyadil di ko def mala di ko jox lekk yi nga xam ne lekk yu bon la ni ñu gérer Rebeuss du dëgg du yoon et loolu war nañ ci am taxaw seetlu loolu xam naa ne tey du objet suñu débat mais loolu naa si def débat spécial pour wax dëgg yàlla lan mooy Rebeuss naka lay fonctionner naka lañ ko war a doxalee naka lañ ko war a soppee lii wax dëgg yàlla lu am solo la donc à Rebeuss j'ai connu des hommes exceptionnels donc lii occasion la fekk naa fa ñoom Daouda Dem moo yor bibliothèque bi qui est un étudiant en mathématiques fii à l'université Cheikh Anta Diop ndeysaan ni jaay ko dooleem tamit si affaire u syndicat élection seen délégué ñu jaay ko doole sosal ko takkal ko tuumaal ko atte ko tëj ko juróomi at ab ndaw bi nga xam ne yaakaar la ci réewam am na lu ñu ko def lu may jàpp ko tëj ko fekk naa Rebeuss ay homme de tenue yoo xam ne dañ leen sosal takkal leen utiliser leen comme des fusibles ci ay dossiers de malversation yu ngande yoo xam ne au niveau du ministère des finances loolu naa si ñëwaat naa si ñëw waxtaan ndaxte dil bu nekk finance yëpp te lii may wax nii depuis ñoom Amadou Ba xam na bu baax li may wax ci milliards yu ñuy jël di ko paqueté 10 millions ak 5 millions di ko may ay artistes ay woykat ay fecckat ay géwël di ko may ay procureur di ko may ay gendarme ba ci ay généraux de la gendarmerie di ñëw di rang ministère des finances Amadou Ba nekk un guichetier leen jox le lépp non lii c'est extraordinaire dinaa si def dossier spécial ci naka la ñuy foowee l'argent public di ko foowee ak di ko corrompre ñi nga xam ne c'est des porteurs d'opinion ay journalistes ay chroniqueurs ay généraux d'armée ay procureurs ay hommes d'affaires ay hommes publics ñii ñëpp ñu leen di régulièrement dañ leen di jox xaalis dañuy ñëw seet si ministre mu yëkkati benn 10 millions wala benn 5 millions may la ko loolu yëpp nag am luñ ci jub naa si ñëw léegi ci guerre googu la moo ko waral xaalis yooyu yëpp xaalisu askan wi la wax dëgg yàlla li may wax nii am nañ ci ay preuves yi nga xam ne écrites yi nga xam ne directeur du budget ministre de l'économie présidence wax dëgg yàlla boo leen toogee dégg ni la tel proche su président Macky Sall sàcc nañ ci këram 1 milliard la sàcc nañ ci këram 800 millions war leen choqué ci xaalis boobu lañ koy doyee di ko yor en liquide xaalis boobu pour liggéey résident la xaalis boobu la ñuy corrompre ñenn ñi xaalis boobu la ñuy fayee sëriñ yu président di ànd ndax président est très mystique président il est dans la sorcellerie maanaam ñeengokat la maanaam mbiri ñeengo ak mbiru xarab loolu la ñuy liggéey ñoom loolu la ñu téye Sénégal lañ ko téye ci ay xërëm
dañ ko téye ci ay naxee mbaay, dañ ko téye ci tooñ. Sénégal dañ ko téye, c'est pas viable. Bu ñu continuer ni nous allons droit au mur te bu ñu demee au mur li ñuy ñàkk bëri na trop moo tax ñu waruñu koo nangu. Donc lii incha allah naa si ñëw ci xërëm yi ci nu mu demee présidence ci nu ñuy andi ay sëriñ depuis le Burkina depuis la Côte d'Ivoire depuis le Nigéria. Donc di andi ay sëriñ tayaax yi xam ne pour defal ay mbir président moo ko andi. donc yëpp ci moom beneen débat la bi nga xam ne naa si ñëw si moo di ngaa bi naan sacrifice yi pare sax dafa may sacrifice biir pare sax dañu fay sacrifice yu immonde yi nga xam ne man jàpp naa ne bu kilifa diine yi xamoon sax ku fa Macky invité doo fa dugg ci doo dem mais loolu xam naa ni c'est pas notre sujet. Donc l'environnement de Rebeuss ñu ngi fa fekk ñëpp ñu bëri ñu fa tooñ macha allah. Il y a beaucoup de choses à dire ci injustice dañu tamit sax bi fàtte ni dafa ne woon dëkk bi nga xam ne injustice moo ko laal dëkk boobu wax dëgg yàlla jàmm nekk fa te dëkk boobu taw féexu yàlla du fa bëri Sénégal bii nag dafa bëri injustice trop balaa ngeen koy xam fekk ji ay nit yi nga xam ne ñu ngi sonn ci biir prison dañ leen tooñ teg leen loxo ay 4 ans 5 ans nit ki xam ne ko jàpp ci benn fait bi nga xam ne juridiquement suñ ko xooloon ci code pénal qui maximum li mu mën a am comme peine peut-être 1 an wala 2 ans donc nit kooku ñu téye ko 5 ans 6 ans soog ko àttee suñ ko àttee condamné ko 1 an nag demal ñibbi donc on lui a fait perdre 5 ans bêtement 5 ans de sa vie sans ñu fay ko sans ñu dédommager ko donc wax dëgg yàlla y a beaucoup de choses à dire di nga dëkk yo ñaa leen dañoo toog ci ay ci bomb yu doy waar yoo xam ne il nous faut ñu toog xool ko jéem ko saafara. Donc kon Rebeuss on a vécu dignement nag wax dëgg yàlla sama dund ci biti ak sama dund ci biir soppeekuwul à Rebeuss dama ñëw di jàng comme je vous l'ai dit dama fa doon jàngale donc j'ai essayé de partager le peu de connaissances que j'ai dem naa bay jàngale arab di jàngale lugatul arabia nit yi xam ne ñoo bëggoon dégg arab donc di fa jàngale arab pour ñu mën a am maîtrise ci alquran ak ci ay xasida yëpp pour mën a xam macha allah nu mu fa demee jàngale ci hadis jàngale ci alquran donc vraiment on a eu la chance de faire ce qu'on sait faire de mieux partager de la connaissance wax dëgg yàlla et surtout écrire donc à Rebeuss on a eu l'occasion de zikr donc à Rebeuss avant ma doon dem xawoon naa toog mën naa toog presque par semaine pour mën a wàccee benn yoon alquran à Rebeuss j'ai eu la chance au moins mën ko wàccee 2 fois par semaine li dama jàpp ni faveur la xéewal la on a eu la chance mën a toog def suñu ay zikr correctement di weer di guddi bi def suñu ay salaatu ala nabi def suñu istixfaar weer di ñaan mu dama gëm ni Sénégal gii Dakar gii bokk na ci li ko téye ba tax tàkkul ba tax amul problème jaamu yàlla yu foor yi waa Rebeuss nekkee Rebeuss ay nit yu sell fa nekk Rebeuss kuréel yi dafa jukk ñuy kuréel daa iman dol yi néeg boo dem ay doli dola fa nekk gaa yi ngi jàng xasida yi suba kon guddi bëccëg nit yaa ngi jàng alxuraan dog yi wér yi foofu nit dafa mel ni yàlla képp la ñu jublu foofu mooy amu fa tappale amu fa caaxaan amu fa njaaloo amu fa maanaam lépp lu bon parce que amu fa donc sell boobu di jolli Rebeuss jàpp naa ni mu bokk ci lu sauver aujourd'hui Macky Sall mii ba tax dëkk bi tàqul ndax dëkk bi tous les signaux yu ko mën a taal ils sont présents te kenn comprendre bu tey la moo tax dara tàqul na ko gars yi remercier waa Rebeuss ndax seen jaamu yàlla sell na seen taxawaay rafet na donc xam naa ni dina def benn yoon incha allah waxtaan bu gën a yaatu pour expliquer li nekk ci biir Rebeuss pour partager avec vous ndax wax dëgg yàlla y a 1 tonne et 1 quintal. Il y a beaucoup de choses à dire wax dëgg yàlla donc des gardes il y a des gardes yoo xam ne sincèrement des personnes formidables j'ai connu là-bas des gardes yoo xam ne qui ont le sens élevé de la responsabilité waa télécentre ñoom Fallou san ñoom Ndiaye de san Seck ils te traitent avec respect ils te traitent convenablement donc tu verras des gardes yoo xam ne aimables de san sama ñoom benn garde bi nga xam ne sama xarit la woon Korda ba ñu doon toog di waxtaan chaque fois ci dëkk moom nag dafa bëgg Macky daa bëgg Macky loolu waaye xam na ni Macky yaa dem muy def du yoon donc macha allah ak yéen garde ñoom cooy ak tout le monde wax dëgg yàlla ñoom Diagne vraiment je pense vraiment ils m'ont marqué positivement ñoom Diatta ñoom Sonko macha allah par contre tamit y a tamit des gardes yoo xam d'une inélégance inouïe
des gardes d'une indiscipline notoire, des gardes qui peut-être xamuñu seen rôle, ils n'ont pas été formés. Donc xamuñu seen rôle. Ils veulent toroxal, brimer. Ils ne savent que brimer, ils ne savent qu'humilier et insulter. Peut-être c'est la xalaat ñoom dañoo jàpp ne fii ñëpp ñu fi nekk ñu bon lañ, alors que c'est faux. Ñu baax ñaa fa ëpp ñu bon ñi. Secondo, ay prévenus ñoo fa nekk, pas des détenus. Donc un prévenu n'est pas un détenu, mais malheureusement garde yooyu noonu amuñu bagage intellectuel pour comprendre loolu, c'est déjà incultes, maanaam ay nit la nga xam ne jànguñu jonguñu malheureusement. Donc j'en ai vu ñi nga xam ne dañuy torturer ay détenus leen dóor, n'est-ce pas, ñoom naago. Donc vraiment des gens d'une responsabilité extraordinaire di dóor ay nit leen sotti ay ndox jël ay fil lii c'est des tortures yoo xam ne Sénégal dafa signé ay convention pour interdire ko. Sur l'administration pénitentiaire woowee naa leen jox turu tous ceux qui torturent les gens et ñoom dama leen bàyyi dañu mën jàpp naa ne am nañ taxawaay ci war a am avec des avocats, avec des amis pour xool comment régler ça ndax di toroxal nit def ko comme mala loolu wax dëgg yàlla ñun ñëpp dañ ci am responsabilité te bu fekkee yàlla na la si laaj yow ma xiyam ndax yéen dafa waxoon si xadis ne man lam yaxtam bi am lil muslimin fa laysa minhum ñu ne képp ku mbiru jullit ñi intéressé wul c'est parce que bokkoo si ñoom. Oui Babacar Sadikh tu as raison, benn waaju réew et il n'est pas le seul ay nit yu réew di foofu ay xale yoo xam ne yu xamati yu jàngul xamuñu seen rôle ndax un garde pénitentiaire dañ ko dénk kenn torturé loo ko kenn dóorloo ko kenn saagaloo ko kenn rayloo ko. maa ngi gis tey le cas avec Mankabou ku dee mais c'est grave. J'ai suivi la conférence de presse bu Bokandé mais il a parlé pour ne rien dire mu noppi woon moo gën, il n'a rien dit waxul lu sérieux li mu wax sax c'est pas respectueux envers ñun ñi koy déglu. Bokandé boobu dafa xamul sax prison bi, il connaît rien de la prison. déglu naa ko balance mu toog di wax ci prison bi, chambre yi sax xamu leen, xamul ñaar chambre am, xamul chambre yu mag ak chambre yu ndaw yi li moom dañ koo dénk li nga xam ne daf koo réeree. waaw daf ko réeri maanaam ki ñu dénk la dara doo fa dugg sax di ko xool di ko gëstu mooy que yow li ñu la dénk yelloo ko. Donc encore qu'il est gendarme, il n'est même pas de l'administration pénitentiaire en tant que tel. Donc il y a beaucoup de choses à dire tax fii c'est un monde spécial bi nga xam ne mais il y a une racaille bu fa nekk di def des actes de banditisme et ils sont habilités ndax ñoo am ay tenues ñoom ils sont habilités dañuy sàcc fu jàmbur yi di sàcc ay lekku jàmbur yi di sàcc ay xaalisu jàmbur yi di dugg ci ay famille jàmbur di jéem a tas ay sëyu jàmbur ndeysaan. Mais c'est des man garde yi scandale yu doy laa woowee yi nga xam ne lii après man jàpp na taxawaay dafa taxawaay jarul boole man loolu je vais pas être là à dénoncer dañ ciy taxaw pour xeex ko. Donc di nax ay jabaru détenu yu nekk dans la détresse ay jigéen yu bëri yoo xam ne jànguñu ndeysaan jànguñu xamuñu leen di nax di leen fooye. Donc mais lii c'est grave et lii c'est des gardes qui le font. Donc je ne dis pas tout le monde nag c'est une minorité waaye minorité bi nga xam ne qu'il faut écraser et qu'il faut punir dañ leen war a mettre hors d'état de nuire en réalité. ay lekk yu bon yi nga xam ne ku ci am xar boo respecté waroo ko jox lekk yooyu prison bi toog. Pourtant la prison a un budget, la prison a beaucoup d'argent ci wàllu lekk waaye bëgg sax embaucher 3 wala 4 maires yu mën a togg xew jox leen mbaneen leen toggal leen détenu yi bu ñu ko defoon ñun suñu famille yi duñu togg chaque jour yu dugalal. Donc dëgg yàlla donc prison bi neex naa defar seulement si fekkee ne am nañu volonté defar ko te man gëm naa ni ñi ko xam te man léegi mel ni bokk naa si ñu ko xam. C'est vrai que j'ai fait 3 mois là-bas mais 3 mois ils ont été assez suffisantes pour mën a wax dëgg yàlla déglu jàng. Mais le Sénégal est un pays qui va extrêmement mal. On ne respecte pas l'homme, l'humain. Dans tous les modèles de développement, l'humain est au début, au milieu et à la fin de toutes les stratégies. Donc, si nous jox cër doomu aadama jox ko gëddëm ni taxaw gis da ngay gis garde bi wax ak benn nit comme kuy wax ak mala en réalité comme kuy yor benn mala bu muy waxal. Donc man dama teel a xam sama bopp nag bañ a may ñenn ñi duñ ma mën a yebee ndax nit ki soo dee kilifa xam sa bopp da ngay toog yemale say bëgg-bëgg xam ne fii nga ñëw da nga ñëw pour jàng. Donc da nga ñëw pour jàng laajuma aucun service ñaanuma ñu may ma dara dama ne fii ay góor a fiy dund fépp fu ay góor dund samay moromu góor a fi dund mun naa fa dund ak ñoom soxla ma ñaan dara du ma jooy du ma yuuxu je suis resté digne du début à la fin donc et au contraire sax je me plaisais maa ngi koy tooñ léegi sama gars yi waa Bustaan ma leen meen Rebeuss moo gën a neex seen fii ndax ñun on a un pied dans l'eau wetu géej la ñu nekk di noyyi air bu pur kenn pollué wuñu ñu toog foofu di non supéré ñuy garder
mu leen damay dellu di leen tooñ ndeysaan pour dire que rek Rebeuss suñ ko defaree parce que y a pas de mal nit ki def lu bon ñu avertiraat ko mënul comprendre ñu jàpp ko téye ko wax dëgg yàlla pour y a pas de mal waaye nag suñ koy téye tamit ko téye avec dignité dañ ko gëddëm bu ñu fàtte ne yàlla dafa ne wala xat karab naa bani aadama yaa fa teral doomu aadama donc kon nit ak lu mu mënti def même xaamim del bii kese war ñu ormal ko sargal ko rafetal ko ba pare dimbali ko donc mais wax dëgg yàlla loolu nañ ci taxaw incha allah peut-être mbir la parenthèse la woon rek bi xam ne yaa na waaye xam naa ni ñu ngi ciy préparé dossier pour liggéey ci loolu donc ci biir Rebeuss sama quatrième point il y a eu des incidents qui se sont passés incidents yooyu jàpp naa ne war naa ci andi ay leeral le premier incident mooy incident vidéo bi nga xam ne que vous avez vu circuler à travers internet bi xam ne on avait filmé ci benn kuréel ma toog ñuy jàng donc vidéo boobu dégg naa si lu nekk d'ailleurs man j'ai reçu sax waa ñoo lank ils sont venus me voir à la prison ñoom Karim Xurum Xaq ndeysaan ñoom ñëpp ñëw nañ seet si ma ndeysaan di ma taxaw Karim moom xaw ma kan waaye moom jagle spécial laa ko war defal ndax taxawaayam ndax Karim moom sama xalif moom nee na sama xalif général la donc mais ñëw nañ seet si ma par rapport ak vidéo boobu pour porter plainte ndax jàpp leen dañ koo def pour jéem a toroxal dégg naa sax ñenn ñu wax ne dañoo fay le garde pour mu def ko pour toroxal ma je dis non ndax tamit ñun dañuy xeex man damay xeex Macky damay xeex injustice damay xeex caaxaan damay xeex fo waaye nag ci biir xeex bi tamit je reste loyal je reste véridique du ma fenn wala may sos pour neexal xeex bi wala pour sembler être un héros loolu marché ma noonu wax dëgg yàlla dëgg moo ma gënal lu ne chaque fois mu ne dëgg yëkkati ma moo ma gënal fen dëgg suufeel ma moo ma gënal fen di ma yëkkati donc d'accord ma ci sosalaate pour jéem a sembler important wala sembler bien mbir mi ni mu demee lenn la waa jooy def film boobu filmé loolu mu tudd Chef Touba ñu koy woowee mooy kanute boobu ngeen xam nit ku baax la kooku nit gëm ko kooku ci biir garde yi xaw ma garde bu ko gën a maandu ak bu ko gën a jub je le connais pas sincèrement kooku dafay sonn di jël xaalisam salaire am amul salaire bu baax de di jël salaire am moom di jënd ay dol maanaam ay xasida jaalibatu maraaxib ak boo lemi xasida yi fustoog tout lépp la jënd di ko andi di ko jox détenu parce que bëgg na gars yi am une vie spirituelle dans la prison di jël alalam di jënd ay parfum bu gars yi toogee kuréel kenn ku ci nekk mu defal la parfum pour nga xeeñ pour xëcc ci malaaka yi nit li bi nga xam ne catholique yi si boobu bu ñu ayee man invité nañ ma Pâques ci biir prison ma dem ci Pâques chrétien yi moom moo doon nettoyer di jël ay café di servir catholique yi di leen bëggee donc tijaan yi bu ñu ayee moom mooy jéem a sonn pour taxaw leen pour dire que rek li parenthèse pour vous montrer que il y a une vie religieuse à Rebeuss chaque vendredi j'allais dans les séances de xadaratul jumaa bu dee jàpp ma ni xadara la waaye may nañu les tijaan chaque vendredi de 15h à 17h ñu tase toog wasifa bu ñu wasifa pare toog jël ay xasida jàng ko moo xam Taysiir man sax ba ma fa demee maa ngi wax Ndiaye sama benn xarit moom mooy gérer foofu sax ma ne ko wax dëgg yàlla soo si moom boolee fala budd ak xuruf après Taysiir bi dina nekk lu baax pour dire que rek y a une vie religieuse là-bas ci biir koor gi ñu ngi doon jàng fulku bu Serigne Touba fulku nga xam ne macha allah man fulku ngeen ñu filmé bu ñuy filmé fulku boobu laa toogoon donc fulku xasida bu am solo bi nga xam ne kenn forcé wu ma ko c'était pas obligatoire man maa am mbëggeelu toog di ko déglu parce que fépp fu ñuy tàggee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama jàpp ne foofu sama bërëb la donc kon Chef Touba il n'a absolument rien fait dafa filmer pour garder ko parce que tàmm na filmer ay jotaay yu mel noonu di ko dencal détenu yi bu ñu génnee mu leen koy envoyé mu envoyé pour gars yi macha allah am ay souvenir bu ñu nekkee biir Rebeuss di jaamu yàlla donc kon kooku ku ko porté plainte tooñ ko on l'a puni nag puis def nañ ko ay sanctions de 10 jours man jàpp naa ne l'administration daf ko def pour sauver cette chaise mais kooku il est à encourager il y a des gardes yuy dóor ay détenus kenn punir leen il y a des gardes yuy njaaloo di nax jabaru détenus yi kenn punir leen il y a des gardes yuy sàcc xaalis détenus yi kenn puniru leen
kon kooku wax dëgg yàlla il mérite pas de punition kon dañ ko war a honorer dañ ko war a màggal dañ ko war a sàmm ce qui s'est passé nag mooy moom il est de bonne foi waaye nit gis na vidéo bi mu def ko statut moom kooku il est à Touba mu ne ko vidéo bi dama ko bëgg a envoyé ma ko mu envoyé vidéo bi avec innocence kooku moo dem envoyé ko ci benn groupe tamit di wan gars yi waa Rebeuss ñu ngi dañuy jàng xasida yi ci biir groupe boobu am benn saay-saay boobu bu nga xam ne gis na fa moom daf ko jëloon pour toroxal ma mu ne xamal ko internet pour gars yi wan ne kii de du tus kii du naat du fekk xamu ni la main de Dieu mu ngi woon ci biir ndax on m'a tellement présenté comme benn noonu tarixa murit ba am na ñu bëri nga xam ne bañ nañ ma ndax loolu te xamuñu ma te mosuñu maa déglu maanaam ñooñu lay wooyee man ñu ngi xalaatal maanaam ñi nga xam ne seen bopp yi dara newu ci ndax nit bu la waxee dara ci kenn da nga war a dem gëstu ko xool ndax wax dëgg yàlla lii am na wala amul. bañ defee loolu yàlla def tawféexu nit yi xam nag ne waaw kon Cheikh Ahmed Tidiane bi ñuy wax ni moom moo bañ yoon bi moom moo toog nii ci jotaay bii di ñuy yëkkati xasida yi mu toog di bëggi waaye dañ ñoo yeb waaye xam naa si mucc yu bëri ci biir kaso bi dañoo ñëw di ma jéggalu ñu yàgg leen laa wax lu ñaaw waaye wallaay ñu ngi koy tudd dañ ñoo naxoon leen mënu ma leen mere ndax mënu ma am luy yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul mu nga ko am il faut mu am ñu may ŋàññ am ñu ma bañ am ñu ma sopp mais lii mooy la règle de la vie je ne prétends pas avoir leneen waaye nag képp ku sérieux te xam dëgg war na xam ni waxuma sax yoonu murit wala beneen yoon man chrétien nekk Sénégal si la mu leen fonk respecté leen te bëgg leen ndax dama gëm ni diine gëm-gëmu doomu aadama dafa fort kenn waru koo ŋàññ il se trouve nag que ci biir tarixa yi nag am na ay nit yoo xam ne ànduma ak ñoom li ñuy def ànduma ci acte yu posé c'est à contrario maanaam c'est à dafa opposé ak jàngale mag ñi ñuy dundee tarixa yi di dundee poosu taalibe yi ñooñu dama nekk en croisade contre ñoom ku ràññeewul nag bëgg jàpp ni tarixa lay xeex vraiment yow kese la nag man loolu vraiment mënuma ci dara waaye man daal mosumaa xeex tarixa mosumaa xeex sëriñ au contraire jàpp naa sëriñ bu ñëw sëñ Tuubaa bu ñëw jàpp naa dina ma gërëm dina kontaan ci man ndax xam na ni maa ngi koy xeexal xam na ni maa ngi koy xeexal ci lépp lu mu bëggul ci dëkkam bi maa ngi koy xeexal ci lépp li nga xam ne idéologie bu ute ak jàngalem la wax dëgg yàlla maa ngi ko ci xeex ndax loolu bokkul ak jàngalem sëñ Tuubaa ci sunna la nekkoon ci chariatul islamiyya la gëmoon yoon ci yàlla Muhammad mooy kilifaam sëñ Tuubaa mënul wax lu waroo ak charia ak sunna bi sallallahu alayhi wasallam képp ku koy waxal lu waroo ak lii man sax ñuy woote taalibe ñoo waroon njëkk jug attaqué ko ne ko bàyyi li ngay wax lu dëgg donc macha allah bu ñu ko deful nag ñun c'est un devoir ñu génn wax ne lii du yoon lii du dëgg donc lii kese la demee yéen dafa wax benn xadis bu am solo bi nga xam ne xadis bu yéeme la dafa ne iza marartum bi riyadil janna fartaw mu ne yéen boo leen rombee jardin àjjana yi boo leen ci rombee ne toog leen ngeen bëgg ngeen dallu ci ngeen bëggee saxaaba yi laaj ko qaalu ya rasulullah wa ma riyadul janna ne ko ya rasulullah yonent bi lan mooy jardin àjjana yi mu ne leen xilqu zikri leen mooy jotaayu tudd yàlla yi mu ne fa inna lillahi taala sayaratun min al malaikati yàlla am na ay malaaka yoo xam ne dañoo mel ni ay oto di dawal donc ñooñu dañuy ñëw di consigner ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi toog si jotaay yooyu man dama gëm ni ku toog sax fekkee ñuy jàng xasida parce que man à Rebeuss sama chambre man muy chambre 38 bokk ci chambre yoo xam ne chaque jeudi ñun dañuy toog def kuréel di jàngay xasida man mii ci kuréel boobu laay bokk ndax man jeudi su ma nekkee fii si biti bustaan laay nekk ak samay mbokku taalibe ñu toog jàng waxtaan ñun dañuy dund diine bi moo nekkee Rebeuss aw ma waa bustaan aw ma jotaay buy taxaw di zikkër ci kaw ñi ma gis mooy ñuy woote di taalibe Cheikh Amadou Bamba lañu moom ci kenn ki xam ne kooku dama ko jox cër lool waaw mu tudd Maam Thierno nit ku baax kooku moom nit la bu waa Sénégal xamul waaye kooku xam naa ni beneen kaa la naa ci wax donc kuréel boobu dañ maa fonk jox ma cër maa xam ne dañoo xam ni xasida bi ñuy wax Madal Xabiru dama ko bëgg xasida bi ma neex chaque jour bu ñuy tàmbali kuréel moom la ñuy ubbee te moom la ñuy tëjee waaw ñoom sëñ Bakelou Madal Xabir la ñuy ubbee teg ci lisaanu shukri
ba pare soog a dem ci xasida yi jàng ay fustoog ak tuxfatoog mboole bi xasida war a jàng mais xasida yi maag ñoom ñooy toog di ko jàngandoo di ko yëkkatandoo te loolu du tey la tàmbali ba may nekk Liberté 6 am na samay xaritu murit yi xam ne xasida Sëñ Tuubaa ñoom sindi léegi mat la bokk man doon andi parce que ma jàng arab pour ma firi leen ko man mosuma am problème ak tarixa waaye nag am naa problème ak ñenn ñu nekk si tarixa yi nga xam ne ay faussaires lañu je les combattrai jusqu'à ma mort nag loolu moom dama bëgg mu leer bu baax ci bopp nit yi ci nit yi ñu dul nit nag moom wax dëgg yàlla ñooñu waxuma ak ñoom ñun nañ saaga amul benn muskila donc pour dire que rek plainte boobu j'ai refusé de faire la plainte xam lu tax def ma plainte bi su ma ko defoon am na ay mbàkke xam ne leen jàpp waa groupe boobu si des criminalité ñun ñëpp lay jàpp ba may réfléchir bu baax au début j'ai voulu faire la plainte par principe man plainte la bi xam ne contre l'administration pénitentiaire plaintaale contre saay-saay ba bëggoon humilier waaye nag au fond man kooku humilier wu ma kooku daf maa setal kooku daf maa jariñ kooku dafa leeral ni ñii wax ne Cheikh Oumar Diagne dafa bañ tel yoon ñooñu ay soskat lañu ay yàqkat lañu donc kon kooku lu ma koy mere te su ma porté plainte ñu jël mbàkke yooyu tëj leen gars yi ne voilà mu ngi nii daa bañ Sëñ Tuubaa ay sëtam day jàppi tëj donc parenthèse bi xam ne baax na leeral Cheikh Touba boobu nit ku baax la taalibe Sëñ Touba dëgg la kooku nangul naa kon taalibe Sëñ Touba la ndax ci mbiru Sëriñ Touba lay dox suba ak ngoon kooku téere bu ñuy wax naaju bi nga xam ne taalibe yi bu mooy saagakat yi nekk ci réseaux sociaux di wër Sëñ Touba ñoom jànguñu naaju kooku moom xam na luy naaju xam na taalibe murit nan la war a mel waaw tasawudu surbaan ak tasawudu sixaar ak téere yi yëpp nga xam ne ay yóbbal la pour ay ndaw ak pour ay xale yëpp kooku jàng na ko kooku xam na ndaw nan la war a mel ñi nekk fii man laa mët dañoo amul lenn ñi murit ñooñu dama ragal ni dafa am beneen Sëñ Tuubaa ñoom bi ñu créé di ko topp ndax ki ñu topp ñoom du Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu xam ñun kooku ñoo war a dëgg yàlla non je suis désolé donc pour dire que Cheikh Touba boobu ku ñu war a remercier la ku ñu war a ñaanal yàlla la man de wax dëgg yàlla xaw ma lu gars yi prévoir de waaye man jàpp naa ni même bu dee wala ñu def benn lëcc benn cagnotte pour moom man jàpp naa ni loolu wax dëgg yàlla war na parce que man personnellement j'ai pas besoin d'aide financière wax dëgg yàlla maa ngi sant yàlla donc mais xam naa ne am na ay jaam yi nga xam yu nekk foofu Rebeuss am na ay secteurs yi nga xam ne mun ñoo am ndox man jàpp naa ni li ñu war a mën a gën a def lu am solo mooy ut ay citernes yu mag pour utal ñooñu nga xam ne dañuy toog 2 semaines 3 semaines ba 1 mois mënuñoo sangu lii c'est contre même lii crime la contre l'humanité maanaam jàpp nit teg ko ci conditions yi xam ne mënul am ndox pour sangu wax dëgg yàlla di sa mbokk yi man jàpp naa ne ensemble lañ ci xalaat comment régler ce problème là ndax nag les problèmes sont faits pour être réglés jullit mooy ki nga xam ne su gisee ay mbokk jullitam di dund dara te loolu ñuy dund ñun ñëpp ku nekk mënuñoo dal ndax dañoo nekk dëkk bi xam ne dëkk bu wóorali la nguur bi xam ne dañoo tiit di waaj a daanu nguur googu lépp luy mbir lépp luy erreur lépp luy tarxis dina ko def te soo baa kenn du rëcc ci moom war nañ ko defar pour suñu ay mbokk suñu ay rakk fa nekk suñu ay jarbaata fa nekk suñu ay doom ñoo fa nekk suñu ay xarit ñoo fa nekk ñun suñu bopp mën nañ faa nekk donc wax dëgg yàlla wala ñoo taxawu ñoonu ci dimbali leen ci seen lekk dimbali leen ci seen ay conditions d'hygiène maanaam ci ndox foofu ngay gis chambre bi nga xam ne chambre bu ngand bu def presque 200 personnes chambre bi benn douche lay am wala ñaari douche imagine toi 200 góor yàlla ci benn néeg am 2 toilettes kese dem ba am ay liste yu ñuy bind maam ku bëgg a taxaw ak ku bëgg a toog imagine toi toog mooy dem ginnaaw kër taxaw mooy tuur ndox ngay inscrire pour wax lan nga bëgg da ngay tuur ndox wala da ngay dem ginnaaw kër donc lii lu yéeme la li nga xam ne jàpp naa ni war nañ cee am taxawaay ñun ndax nit nag ay problème bu jamonoom kese la war a jéem a régler donc macha allah mais alhamdulilah yal na yàlla doon ñu tawfiix donc kon incident vidéo bi ni la demee moo tax mu mujjee bàyyi au début sax santoon naa mais après mu mujjee bàyyi na non dina andi ay jafe-jafe yu bëri te dina lor ñu bëree bëri te ñun suñu optique du loraate ñun nangu nañ nag di ci jéem ñu lor amul benn mushkil mais ñun loraate wax dëgg yàlla suñu wareef donc macha allah y a beaucoup de choses à faire et man jàpp naa ne on peut le faire ensemble man de wax dëgg yàlla dinaa si jéem a taxaw def lu mu mën dinaa ci woo tamit sama gars yëpp ndaanaan yi fii waa mafia kacci baa ngi fi waa ñëpp a ngi fi ñëpp xeexkat yëpp waa bitim réew a ngi fi
patriotes yaa ngi fi vraiment y a beaucoup de choses à faire. Donc au-delà de incident vidéo bi moo am incident wu la plainte des 37 booy am na si ay mag yu ci bokk sax mooy mag yu ñàkk jom yooyu rek defar nañ seen plainte yam tamit comme gis nañu Cheikh Madiagne mu ngi ci biir kaso bi ñu ne xaaral ñu doxal ak yeneen plainte tamit pour gën koo couler loolu ñuy woowee laxasu dans le jargon carcéral donc jéem a laxasu donc ñu woo ma on m'a extrait yóbbu ma tamit DIC encore mais bi pas yóbbuwuñu ma BAT on m'a amené à la BAG donc à la DIC foofu tamit j'ai été agréablement surpris j'ai trouvé là-bas un adjudant un certain Fall sama kan la ndax faaleen ñoom dañoo bëgg lekk par rapport ak jaañeen dañuy sonlante directement ba ñu toogee le courant est passé il m'a montré que moom liggéeykat la c'est un officier de la police qui fait son travail amul temps par parloo amul temps yàqal kenn donc il a fait son travail de manière remarquable wax dëgg yàlla il a été admirable tout comme le commissaire Diouf wax dëgg yàlla man gëm naa ne sama gars yi la police est en train de changer positivement je vois ay inspecteurs ay commissaires yi nga xam ne sincèrement mais dañoo courtois et élégant man ko le Fall là bureau mu woon entendre jox ma la plainte dama 37 personnes yaa ngi nii li ñu wax ci yow posé ma ay questions j'ai répondu wax dëgg yàlla dama jàpp ni lépp lu ma wax ko suba ba ngoon mën naa ko layal te fu leer laa ko teg du ma wax lu ma xamul te du ma waxantu te nag bu dee laaj ak tontu mooy yoon dañ ma woo fu leen neex lépp lu ma waaye laaj incha allah dinaa tontu donc il m'a posé des questions que yaa wax ne Touba dëkku mafia la man ko non ma koy mosoo wax Touba dëkku mafia la mais dama ne y a beaucoup de mafia yi xam ne Touba lañ jël bu ko def léegi seen base ndax jàpp ni c'est une zone de non état ne ma foofu yaay wax ne Touba la ñuy def blanchiment d'argent ma ne ko non le blanchiment d'argent est un phénomène international amul dëkk bu mu amul c'est à Dakar c'est à Touba c'est à Ziguinchor c'est à Saint-Louis c'est en France c'est partout donc waaye am na proportion yu mu am au niveau de certaines localités yi xam ne le secteur informel dafa am doole et surtout état dafa xaw a ñàkk kattan mais loolu c'est un fait bi nga xam ne nekkul maa ko wax tout le monde le sait donc j'ai répondu de manière vraiment wax daal donc moom ma jël la añ nag bés boobu bés boobu jël la ma añ bu neex nag lii moom il faut me reconnaître ko te jox ma ataaya bu neex ma naan vraiment il m'a gâté. Donc je suis resté là-bas toute la journée à répondre il m'a finalement posé ma est-ce que pare nga pour baalu wala pour jéggalu bu dee ma ne ko non man dama tooñ bay jéggalu man su ma tooñoon damay jéggalu parce que réyuma nit kese laa te jaamu yàlla la waaye nag tooñuma te jéggaluwuma waaw parce que vraiment li ma wax je les assume je les maintiens donc vraiment boobu ba léegi après xam naa ne on a classé cette plainte là sans suite donc la plainte des 37 ci 37 yooyu nag ces morts là am na si ñi nga xam ne commencé ñëw ñu ngi rëbës donc si biir foofu am na si ay violeurs le violeur là pédophile bu bon boobu nga xam ne ñoom ñooy yàq suñu liggéey ñi nga xam ne ñoom ñooy tax ni ñuy xas ñooy tax ni laa yéen a ngi xeex góor jigéen waaye ustaas yi ñooy góor jigéen yi donc le Assane Mbacké xel comme là fekk ñoom fekk ma foofu ñu ngi rëbës kooku il en a pour plus de 10 ans ñi ma defoon plainte bi ñoom ñëpp 37 xool leen fii ba décembre fan la ñuy mujjee naan un jour kay fa kaana aaxibatul ñooñu noonu donc ñoom ñëpp incha allah dañu xam ne tooñ baaxul te ku la ëpp cër gën la maandu dàq la liggéeyal borom bi waroo ko tooñ donc ñoom bàyyi naa ne ak seen bopp donc macha allah ils verront donc pour dire que rek y a eu des incidents yi nii vraiment on l'a vécu là-bas on l'a vécu avec philosophie dama xam ne kat ñii fi lañ toll kenn ku nekk ci tolluwaayam lay def donc ku nekk tamit su defee tolluwaayam tamit nangul ko tolluwaayam bon lii mooy en grosso modo les incidents yi xam ne xewoon na foofu maa ngi gis ñoom commando Baye avec le collectif justice pour Cheikh Omar Diagne donc j'ai vu tous les collectifs vous savez à Rebeuss am nañ télé on suit les informations foofu am na ay rajo donc nag Rebeuss moom dañoo tardé Rebeuss ay rajo yooyu rajo Kashibo rajo yooyu di jar 1500 rajo yu maam yi doon yor yooyu loolu gars yi yor Rebeuss daal dafa am ay mbir yi nga xam ne moo fa xew ku fa am rajo ak écouteur casque soo ko solee dafa mel ni yow yaa àgg guddi nga sol survêtement bu weex waaw survêtement bu weex soo mënee am benn jus nag benn canette nga naan ko après nga sànni ko si kur yi mu ne tenk-leng-leng gars yi ne kii moom yor na kii daanaan la Rebeuss daal ay bizarre dafa am yi nga xam ne man sax waruma siiwal seen ay pratique waaye vraiment
vraiment affaire de bandi am na fa la ñuy dund bandi am na fa ñuy dund mbaax am na fa ñuy dund jub donc wax dëgg yàlla pour man lii jotaay bi ma am tey occasion la ma remercier waa Sénégal yëpp ndax ma dafa am ñu bëri ñi nga xam ne dañoo mettitu luñ ma jàpp xam ne luñ ma jàpp jaay doole la xam ne luñ ma jàpp xeex l'islam kese moo lañ jàpp ma xam ne luñ ma jàpp xeexu góor jigéen yi ni mu ci safee kese moo tax ñu jàpp ma ay mag ay pa ay mère vraiment aw ma seen fay qu'il soit remercié ndax yàlla kese moo tax ñu farle ma di ma xeexle di ma ñaanal dafa am ñu bëri ñoo xam ne xamuñu ma sax ñu ma doon ñaanal am ñi xam ne ñu ma ñeewantaloon ndeysaan donc macha allah et lii yëpp wax dëgg yàlla yëg naa ko j'ai vu le Colicot moom mention spéciale donc sama gars yi ñoom Ousmane Sarr donc wax dëgg yàlla ñoom Ousmane Sarr ñoom Karim sama gars yi daal ñoom Biba vraiment aw ma seen fay wax dëgg yàlla ñoom commando Baye mi ak waa Facebook bi yëpp ndax vraiment dama ñëw Facebook gis gars yi seen photo profil yi ñu bëri def ma profil en soutien yëpp ci xeex la bokk xeex ñëpp mun ñu bokk ñuy xeexee am na ki nga xam ne dafay wàcc si terrain bi am na kenn ki nga xam ne daf lay ñaanal am na ki nga xam ne dafay encouragé am na ki nga xam ne dafay def ay post donc kenn ku nekk ak ni muy xeexee ñoom Ousmane Diagne ngi waa mafia kàcc gi donc Rebeuss moom dafa am Rebeuss ay pain pomme de terre la gars yi di ndékkee foofu nag pain pomme de terre luxe la képp ku fa am pain pomme de terre jàpp ni woo kii moom macha allah donc vraiment pain pomme de terre la gars yi di ndékkee am ñeen ñuy jëfaree omelette wax dëgg yàlla macha allah Rebeuss daal vraiment yéeme na daal yéeme na war na leen dimbali man jàpp naa war na leen dimbali donc waa Colicot aw ma seen fay les amis ñoom Babacar mii Sadikh ak ndeysaan pourtant Babacar Sadikh mii pourtant murit la de waaw murit bu ràññee la ndax man murit yu ràññee yëpp xam nañ sama taxawaay dugal nañ leen ci yenn combat yi donc ñoom maire Awa Thiam États-Unis ndeysaan dama ñëw ba sama kër sax ñu wax sa woo na sa waa kër woo na sama yaay woo na nangam donc Jason Samb oui tu as totalement raison waaw fee moom dañoo gis nga dama am 10 instant yi dañ maa toppatoo Rebeuss donc vraiment ñëpp ñu am taxawaay mënuma ñàkk tudd ku mel ni Cheikh Niass bu Walfadjri xam ngeen ni Walfadjri du ma dem ak ñoom man dama gëm ne Walf fu ma soxla waruma werante ak ñoom ndax télé bi nga xam ne dañ ko ubbi jagleel ko ñëpp ñuy xeexal diine depuis Sidy Lamine am taxawaay bu wër ci dëkk bi donc man télé boobu jàpp naa ne télé askan wi la moo tax musuma séq ak ñoom teraanga fay musuma fayeeku musuma nangu ñu jox ma sax paas li may dem Walfadjri yëpp dafa def ay émission ndax man principe la xeexuma pour xaalis j'ai pas de problème d'argent chaque fois la may wax gars yi dama koy wax sax sama yenn gars yi activistes yi man leen le première équation bu activiste wala njëkk réglé wala kuy xeexal dëkkam c'est son rapport à l'argent moom la war a njëkk réglé bu ko réglé pare rek après mu réglé nafsam ñaari bu ko réglé kooku mën na taxaw xeexal dëkk bi xeexal diine te mën na am ndam waaye bu ko réglé wul vraiment mën na am ay jafe-jafe yu rëy Cheikh Niass taxawaay bu kawe la am jéem a ñëw sama kër donc laajte sonn ba xam sama kër ñem fa pour taxaw sama njaboot sama ginnaaw pourtant sama njaboot bàyyil naa leen ñu dundee ñaa leen réglé naa li ñu war a dundee ay weer mais dafa ne moom loolu yoonam nekku damay jéem a fay bor mënumaa fay donc dem maat na te wax dëgg yàlla il n'était pas tenu donc nekkoon naa jamono bi nga xam ne ñu bëri fii Sénégal ba ca yéen autorités yi sama tur gars yi ñëwee ñu ko tudd am na ñoo xam ne jàpp nañu bu tuddee sama tur dafa am ñu bëri leen di meri donc ñu bëri ils n'ont pas osé mentionner mon nom ci situation bi la Sonko tudd sama tur donc wan ma ne ma fàttewuma la dans ton combat maa ngi lay taxaw donc pour dire que ku mel ni Ousmane Sonko ku mel ni Gakou Malick Gakou mu ma njëkk a seet si homme politique ba may nekk central avant ñu may mandat dépôt donc mu ñëw seet si ma pour wan ma affection wan ma taxawam donc ñoom pas Dramé El Hadj Ibrahima Dramé sama sëriñ kii moom wax dëgg yàlla dafa ma sax ruslu ndax ba ma sax central police yu ma dem yëpp muy police Rebeuss maanaam Rebeuss sax police Plateau police centrale police yi ma dem yëpp il s'est déplacé te mag la ndeysaan ñëw pour taxaw ma ñëwati encore Rebeuss pour seet si ma ñi xañ ko mu gis ma moom ak ñeen ñu bëri ñi nga xam ne sincèrement mënuma lim ñëpp waaye c'est que ñii dañ ma marqué ak tous ces jeunes là tous ces amis am na si nga xam ne virtuellement la ñu xamante te pourtant taxaw bu ñu am taxaw bu extraordinaire la donc macha allah ñi ñëpp vraiment awma seen fay waa Bustaan
ñoom moom vraiment ñoom du mu leen remercier ñoom dañoo def te yàlla tax ku mel ni ñoom Adama Gaye dafa am taxawaay bu extraordinaire donc waa Walf journaliste yëpp Walf moom su ma nee Mass Mboup rek yóbbaale naa ñëpp ñoom Pape Sané donc c'est des gens yoo xam ne wax dëgg yàlla chaque instant ils ont été là et loolu daf lay gën a conforter dans le combat nga xam ni xeexoo dans l'air même bu amee ñaar nit kese yi nga xam ne ñu ngi lay xool di la bàyyi xel di la ñaanal di la taxaw wala tax nga gën a góorgóorlu n'est-ce pas macha allah ñoom Mollah Morgun je l'ai suivi ci biir kaso bi ndeysaan am na fa ay soppe ndeysaan ñoom loo ndeysaan nga xam ne ñoom mbaykan fekk na ma fële biir kaso mbaykan nit ku baax ndeysaan ay xeexkat yoo xam ne leen jàpp tamit jaay leen doole ñoom ay élément Pastef lañu yuy xeex pour defar dëkk bi ñu teg leen doole ànd leen fële ci la bés et wax dëgg yàlla man jàpp nañ ne ñëpp dañ leen war a xeexal ñun donc mais macha allah comme je dis rek man waa Facebook dama leen ameel njukkal ndax dañ ma assister épaulé ma taxawu ma donc ñoom lay remercier spécialement moo tax ma ne fii laay defee sama première sortie pour rendre hommage à Facebook donc macha allah lii mooy li nga xam ne wax dëgg yàlla mënuñu woon ñàkk ak si Charles mi léegi nii Charles mi ancien sénateur autorité la ndeysaan nit ku baax chrétien suñu live ñuy def fii sax ci aaxiru zaman ci diine il est présent pour dire que ñun nous sommes pas dans cette discrimination bu ñu bëgg a dugal ñun dañoo xam li xew di jéem a woo suñu askan leen def ndànk suñu ay doom lañ leen bëgg a këf dañoo bëgg a yàq suñu askan dañoo bëgg a yàq suñu ay pas-pas dañoo bëgg a yàq liggéeyu mag ñi nañ taxaw temm jéem a xeex loolu la ñuy xeex nag dañ ci am benn honnêteté ak benn équité maanaam dañu nekk di xeex homme politique yuy foowee dëkk bi ak di yàq dëkk bi ñu koy dénoncer sans langue de bois sans naxasaale waaye bu dee dafa am santu religieux rek ñu taxaw ne à silence rajo man naafeqisme boobu d'accord moo ko te nekkuma ci ku ma ciy xaar tamit di nga xaddi je suis pas un naafeq soo mënul dénoncer lépp lu dul yoon ma bàyyi dénoncer moom gënal wax dëgg yàlla ay nit ñëw ne ma noonu dañoo la dem seeti sa waa kër waa mit na bàyyi ndax foofu nga bokk comme ça ñu amal la taxawaay ñu waxal la man leen noonu soxloo ma taxawaay soxloo ma kenn taxawu ma soxloo ma kenn waxal ma loolu dafay conforter ni gis nga boo nekkee ci dëgg doo ut ku la taxaw ak ku la dimbali ndax yàlla doy na la man dama jël yàlla mu doy ma xaaruma benn xalif waxal ma xaaruma imam yuuxul ma xaaruma kenn ñaanal ma ndax dama nekkul ci lu dëng bay ñaan wala ma tooñul bi ñu may ñaanal donc macha allah donc lii moom vraiment nous sommes libres par essence nous sommes libres dans la tête fu ñu mënti dugal man kaso je comprends Macky a eu peur Macky dafa ragal Macky deful kaso Macky jàpp na ni kaso mooy supplice bu gën a ngand bu mën a endurer loo ko contre xamul ni man kaso pour man du supplice ndax man dama préparé nekk shahid man suis un projet de shahid en puissance buy dox donc rey saaga tuumaal xas tëj kaso wallahi azim lii yëpp dañ ko préparé ñun ci combat bi ñu nekk ndax ñun ci toolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk donc macha allah donc lii mën nañu tëj ñun tant que nous sommes ak suñu esprit di yor suñu course di jaamu yàlla di am droit di zikr ak di jaamu suñu alquran kenn mënuñoo tëj ci àdduna Macky est trop petit pour tëj ñu loolu moom vraiment je lui dis ça am na nag ay émissaires yi nga xam ne émissaire u Macky Sall lañ yoo xam ne dikk nañ ci biir kaso bi ñëw jéem a xool ñu war a waxtaanee j'ai refusé bépp waxtaan ak ay émissaires u Macky Sall j'ai refusé quelconque collaboration wala waxtaan ak Macky Sall ultérieurement Macky tooguma ak moom liggéeyuma ak moom Macky bëggul Sénégal Macky faalewul l'islam Macky fu ñu si bopp faalewuñu donc lii tax na man Macky wax dëgg yàlla Macky pour man moom mooy le problème de ce pays su ñu waxoo problème du Sénégal Macky est le seul problème de ce pays Macky est un traître bi nga xam ne mérité wul jiite ñu man lii mooy sama gëm-gëm et lii nag fu mënti xew dama ciy taxaw oui Pape Alé Niang moom du ma ko wax rek ma ko wax merci xam nga dafa am ñu bëri ñi nga xam ne wax merci même Sonko mën naa ko ñàkk wax merci parce que li muy xeex mooy dëgg dañoo war a taxaw ñoom ci chantier wu dëgg quand tu combats l'injustice quand tu combats la vérité wax dëgg yàlla mënoo am
mënoo am yenn taxawaay da nga am devoir toujours di xeex constamment. Pape Alé moom c'est un frère ñu bokk combat bokk xeex donc di jokkoo donc soo amee xaw ci sama ginnaaw wax dëgg yàlla damay jàpp ne waree fam la. Pape Alé est un homme exceptionnel chaque fois ma wax ne ci journal d'investigation Sénégal Pape Alé mooy ki ma ci gën a jox cër man ndax ay valeurs yi mu am ndax melokaan bi mu am ndax fàttaliku leen Djibril War première fois bi mu taxaw assemblée nationale sax di ñu tëkku sama livre la yoroon ak livre Pape Alé Niang ne ñaar ñii ils sont très dangereux pour Sénégal il faut ñu dal seen kaw vidéo bi mu ngi si biir YouTube. Donc en prison j'ai reçu des visites extraordinaires ñëpp ñëw nañ donc j'ai vu ñoom pa àllakan ñëw na fa sama gars yi waa Ansam Jikko yi pas pour d'ailleurs Ansam Jikko yi moom wax dëgg yàlla moo ngoog daal mais ku mel ni ñoom Adama Mboup Mame Silla Babacar Silla wala Matassar ñii ay nit la ñuy xam ne sincèrement ils sont restés constants ils se sont battus ils ont assumé seen proximité ak man ils ont assumé fay musuma fayeeku musuma nangu ñu jox ma sax paas li may dem wala fa yëpp dafa dafay émission ndax man principe la xeexuma pour xaalis j'ai pas de problème d'argent chaque fois la wax gars yi dama koy wax sax sama yenn gars yi activistes yi man leen le première équation bu activiste wala njëkk réglé wala kuy xeexal dëkkam c'est son rapport à l'argent moom la war a njëkk réglé bu ko réglé pare rek après mu réglé nafsam ñaari bu ko réglé kooku mën na taxaw xeexal dëkk bi xeexal diine te mën na am ndam waaye bu ko réglé wul vraiment mën na am ay jafe-jafe yu rëy rëy Cheikh Niass taxawaay bu kawe la am jéem a ñëw sama kër donc laajte sonn ba xam sama kër ñem fa pour taxaw sama njaboot sama ginnaaw pourtant sama njaboot bàyyil naa leen ñu dundee ñaa leen réglé naa li ñu war a dundee ay weeri weer mais dafa ne moom loolu yoonam nekkul damay jéem a fay bor mënumaa fay donc dem maat na et wax dëgg yàlla il n'était pas tenu donc nekkoon naa jamono bi nga xam ne ñu bëri fii Sénégal ba ca yenn autorités yi sama tur gars yi ñeme ñu ko tudd ndax am na ñoo xam ne jàpp nañ bu tuddee sama tur dafa am ñu bëri ñu leen di mere donc ñu bëri ils n'ont pas osé mentionner mon nom ci situation bi la Sonko mu tudd sama tur donc wan ma ne ma fàttewuma la dans ton combat maa ngi lay taxaw donc pour dire que ku mel ni Ousmane Sonko ku mel ni Gakou Malick Gakou mu njëkk a seet si homme politique ba may nekk central avant ñu may mandat dépôt donc mu ñëw seet si ma pour won ma affection won ma taxawam donc ñoom pas Dramé El Hadj Ibrahima Dramé sama sëriñ kii moom wax dëgg yàlla dafa sax ruslu ndax woo ma sax central police yu ma dem yëpp muy police Rebeuss maa ngi Rebeuss sax police Plateau police centrale police yu ma dem yëpp il s'est déplacé te mag la ndeysaan ñëw pour taxaw ma ñëwati encore Rebeuss pour seet si ma ñi xañ ko mu gis ma moom ak ñeneen ñu bëri ñi nga xam ne sincèrement mënuma lim ñëpp waaye c'est que ñii dañ ma marqué ak tous ces jeunes là tous ces amis am na si nga xam ne virtuellement la ñu xamante te pourtant taxaw bu ñu am taxaw bu extraordinaire la donc macha allah ñi ñëpp vraiment aw ma seen fay waa Bustaan ñoom moom vraiment ñoom du mu leen remercier ñoom dañoo def te yàlla tax ku mel ñoom Adama Gaye dafa am taxawaay bu extraordinaire donc waa Walf journaliste yëpp Walf moom su ma nee Mass Mboup rek yóbbaale naa ñëpp ñoom Pape Sané donc c'est des gens yoo xam ne wax dëgg yàlla chaque instant ils ont été là et loolu daf lay gën a conforter dans le combat nga xam ni xeexoo dans l'air même bu amee ñaar nit kese yoo xam ne ñu ngi lay xool di la bàyyi xel di la ñaanal di la taxaw wala tax nga gën a góorgóorlu n'est-ce pas macha allah ñoom Mollah Morgun je l'ai suivi ci biir kaso bi ndeysaan am na fa ay soppe ndeysaan ñoom loo ndeysaan nga xam ne ñoom mbaykan fekk na ma fële biir kaso mbaykan nit ku baax ndeysaan ay xeexkat yoo xam ne dañ leen jàpp tamit jaay leen doole ñoom ay élément Pastef lañu yuy xeex pour defar dëkk bi ñu teg leen doole andi leen fële ci Rebeuss et wax dëgg yàlla man jàpp nañ ne ñëpp dañ leen war a xeexal ñun donc mais macha allah comme je dis rek man waa Facebook dama leen amel njukkal ndax dañ ma assister épaulé ma taxawu ma donc ñoom lay remercier spécialement moo tax ma ne fii laay defee sama première sortie pour rendre hommage à Facebook donc macha allah lii mooy li nga xam ne wax dëgg yàlla
mënuñu woon ñàkk ak si Charles mi léegi ni Charles Desan Charles mi ancien sénateur autorité la Desan nit ku baax chrétien suñu live ñu def fii sax ci aaxiru zaman ci diine il est présent pour dire que ñun nous sommes pas dans cette discrimination bu ñu bëgg a dugal ñun dañoo xam li xew di jéem a xoo suñu Seck am tiis ak njàkkare ak xol bu fees ak naxar ba tax moo waral suñ teewaay bi tey ndax depuis bi ma déggee que ne sama mag dañ ko arrêté ci manifestation yi amoon le 17 ki ma ko njëkk a informé bi ma ko waxee dama ne ko est-ce que jaawale woo du beneen Pape Modou Seck parce que man bu dee sama mag bi ma xam naa ne genre yooyu du ci melew c'est parce que man loolu laa xam ci moom musuma gis ci moom lenn loo xamante ne lu dëppoo laak lii ñu koy tuumaal di ko ji muy li réseaux sociaux yi di wax ak liñ koy bindal ay terroriste yaakaar naa koo xam ne boo ñëwee tabaski sa kër papa sa xar doo ko nangoo rey sa papa bu waxee nga bañ ne ko papa reyal ma kooku yaakaar naa xanaa doo def luy rey nit wala def ay danger public man en personne rakkam je ne pense pas man mi dëkk ak moom di yendoog moom di fanaanoog moom Dakar xam naa état de santé bu baax jour tabaski ay vers 16h nee nañ ñu dafa décédé yaakaar naa keroog Daaru Musti yëpp muy ñun ñu bokk ak moom kër dëkkandoo am di jàmm ñëpp ku dëkk Daaru sa tabaski keroog yàqu na neexul ndax li nga dégg ci Pape Modou Seck xamoo ko biñ ko déggee ñu toogaat le dimanche lañ ko dégg le lundi matin ñu ne ñu dafa évadé léegi nag nañu leeral su dee dafa dee ñu wax ñu su dee dafa évadé ñu wax ñu mais bu tayee dafa dee bu subaa non deewul dafa évadé loolu mi ngi def ay questions yu bari ci suñ biir bopp te loolu nekkul luñ mën gëm nekkul loo xam ne tamit moom la am di jaam moom wala dëkkandoom wala frère am yi di gëm mënul nekk ñun nag leen lañ bëgg ñu andil ñu suñu frère andil ñu suñu mag andil ñu suñu doom ñii ay tontom ñëpp loolu lañ bëgg loolu lañ exiger sa libération ndax xamuñ mu ngi dund xamuñ mu ngi dee bu tayee ñu wax ñu lii bu ëllëgee ñu wax ñu lële loolu yaakaar naa ñëpp lay def njàkkare ak tiis Pape Modou daanaka suñu kër ñun ñim dëkkal sax sama yaay bu ne ko pour mu corriger xale day reetaan jàll ba day mujjee ne ku fi defati dara du ma wax Pape Modou corriger la ndax bu dee moom rek loxoom du la laal ku dul dool say rakk yi nga bokkal même sang ndax di nga ko def ci àll bi yaakaaruma lool tey nag ñun suñ dajaloo ak soutenir ko muy waa Daaru yëpp fi daje jeune Daaru waay yëpp a ngi ni toog kenn nelawatul kenn lekkatul kenn naanatul xamul lu ñuy dox xamul lu ñuy wax lenn lañ bëgg di ko exiger état Sénégal ñu génneel ñu suñu frère sain et sauf loolu lañu bëgg ndax xamuñ ci lu mu nekk depuis lors ñu ngi ko jàpp toog nañ ñun ay jour ñun ñi bokk ak moom kër yëguñu ko après si lañ ko yëg dañ ñu doon tere ñu gis ko lundi passé avant Tabaski j'étais à Dakar mënuma ko gis dama retourné metti na nag ba ci kanamu yàlla nga jàpp doomu jàmbur soutien de famille papaam nelawul yaayam nelawul ànd jaam dëkkandu ak ñi toog fii ñëpp kenn nekkatul ci jàmm ndax téye giñ ko téye nit sax nag mën nañ ne dañ koo téye nga koy gis wala ngay xam ci lu nekk waaye dañ ko arrêté gisuñu ko dégguñu ko xamuñ fu ñu nekk loolu nag ndax jaadu na leen nag lañ bëgg ñun ñëpp benn objectif lañ am ñu génneel ñu ko andil ñu ko fii